ginnaaw guddi na nag nu tàmbalee ci ki nga xam ne moo na fi tax a daje muy a Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina nu bëgg nag waxtaan wi doon waxtaan woo xam ne dama bëgg ñëpp ne tekk rek ñu taataan ko buñ fi jógee kenn ku ne jëriñ ndax wax ji dafa bari Cheikh Ibrahima Fall dof la woon nag ba muy jébbalu Serigne Touba day yéeg ci garab daanoo naan addiye ka ma jëm te gisaguma ko Serigne Touba daf ko ne wooral mu woorloo xar yéeg ba yéeg liir yi ba ñu ne Serigne Touba waa kër ma ngay dee mu ne kon wàcce nañ ko yooyu yëpp damaa bëgg buñ fi jógee tey mu deñ ba set wecc ñu xam ne dara du ci dëgg kan mooy Cheikh Ibrahima Fall ñu xam ko ak fan lañu féete ak lu mu doon ci ñun ak lu mu doon ci lislaam te ma bëgg lu ma fi wax sama aqulaahi taala laa koy teg xisa bu ma leen wax dama ko déggee ci koo xam ne daf ma naan Cheikh Ibra Fall nee na ma ne la lu ma wax rek dama naan diw nee na ma Cheikh Ibra nee na ko li ci def ma génn ko ci alquran ndax yoonu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina Baye Fall gii nuy wax dama bëgg ñi nga xam ne ñoo gànnaayoo alquran déglu ma bu baax tey xam ne Serigne Touba mooy alquran waaye Cheikh Ibra Fall it mooy alquran dama bëgg nag loolu leer bu baax moo tax ma bëgg nu taataan ko déglu ko bu baax a baax ndax Cheikh Ibra bari na ku ko réere te ñàkk a jaxasoo ak moom ñàkk a xam fi mu teg tànkam moo tax kon nag fi ñuy teg waxtaan wi mooy lii jamono ji àgg nañ ci mboolem suñu yitte ci Sénégal la koy saafara noo ngi dem ci nasaraan yi di dem ci arab yi fu ne ñu di fa dem defe ne li nu bëgg loolaa koy saafara seeni xalaat a koy saafara waaye Cheikh Ibra Fall yitte ju jamono ji nekkee waxoon na buñ ca àggee nuñ koy faje kon kooku rek moo jar a déglu problème mu emploi yi waxoon na ci setal bii ngeen di dégg Cheikh Ibra Fall la ko jëkk a def ci Sénégal droit de l'enfant yi ngeen di dégg dinaa ci waxtaan droit de la femme ni mu ci taxee woon dinaa ci waxtaan ak gëdd bi mu jox liggéey nan la ñuy développer am réew loolu yëpp danañ ci waxtaan ci Cheikh Ibra Fall moom ci boppam biñ ko laajee sa yoon wi foo ko jëlee lan la wax ku ñuy wax Serigne Ibrahima Thiam ci Njaaréem ndax ma wax ne ma Cheikh Ibra nee na ko Ibrahima mu ne Fall mu ne ko alquran ba mu daj araf wu ne sëñ Bamba wax na la tax mu jóg wax fu tax mu jóg wax fu tax mu jóg waaye Ibrahima mu ne ko Fall mu ne ko arafu alquran mu ne jëf naa la tax mu jóg ngir làmb ja tas Cheikh Ibra Fall lay wax de nee na làmb yàlla ajjuma lañ ko tëgg gaaw mu xumb lool dibéer làmb ja tas Ibrahima ma ne ko Fall mu ne duma la wax ku daan ndax duy teggin waaye ba làmb ja tasee yàlla gërëm na ma ñetti yoon yonent bi gërëm ma ñetti yoon sëñ Bamba gërëm ma ñetti yoon keroog laa raw bët raw xel daan ne ko ba làmb ja tasee yàlla gërëm na ma ñetti yoon ne ma Ibra Fall jërëjëf Ibra Fall jërëjëf Ibra Fall jërëjëf ne rus may dof dof loo koy maye suñ mu lam Jóob Dagana nee na ma sës nag ci seng bi di yëkkati araf wi ne saa ba ma ko yëkkatee ba toll foofu gag-gaglu ne ma dégg Xaadim Rasul muy ñëw ndax Serigne Touba ku mu mës a jub lu mat téeméeri mètre di nga xam ne mu ngi ñëw loo ñàkk-ñàkk yëg-yëg di nga xam ne Xaadim Rasul a ngi ci parage dëkk bu Serigne Touba mës a fanaan bàyyi may ñoo lay wax ne Serigne Touba fanaan na fi doo dégg fasu ñexal doo dégg mbaam mu ñexal doo dégg liir bu jooy Serigne Touba fu mu mës a fanaan noonu lay dem lu tax dane malaka ni dunya wa uxra sama adduna ak alaxira rek sama loxo la ne Serigne Touba musta woote mbooloo teew liir di jooy wala kenn soxla dem wanag wala kenn soxlaa tufli wala kenn mar naan wala kenn xiif du am ci jotaayam sëñ bi Lamin nee na bi muy ñëw ma yëg ne mi ngi ñëw ma continuer ci woy wi mais bi may wax woy wi ba àgg foofu mu ñëw ak jëmmam ju tedd ji fëgg seng bi ne ma Mouhamadou Lamine ma ne Mbàkke àgg suuf mu ne xanaa foofu dafa aajoo defara nee na may bëgg tontu ndeke Cheikh Ibra Fall nga ca beneen kees Serigne Touba di ko liggéeyloo maa ngi dégg baatam ca kaw mu naan ko déedéet Mbàkke moom mi defe ni nga juum moo jar a defar te nee na man xaw ma lu ko wax ne ko te moom nekkul ci kees gi Serigne Touba ne sax ma nga ci geneen kees mu ne ko déedéet Mbàkke moom mi nga defe ne di nga juum moo jar a defar sëñ ma Lamine dafay nettali nee na keroog
Serigne Touba defal na ma loo xamante ni li sama gëm yokku na ci moom ba dootuma sikki sàkk dara nee na Serigne Touba di ma maasloo beneen bis bay lim malayka yi naan jibriinu mikaayinu israfiinu asrainu nee na ma ne waaw lan moo tax mu def nuun yi ba mu yàgg sama xel dem ci sunu bëccëg baak Cheikh Ibra Fall nee ma ne moom de nu mu wax noonu la ñu ne ma kaay wuy Serigne Touba sëñ Mate Lamine nee na ma ñëw mu ne ma soppil màkk yi def ko nuun ñu warmaale ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom moo war a wax jibriilu mikaa'ilu israfilu asrailu waaye nun jibriilu lan war a wax Mouhamadou Lamine mu ne ko Mbàkke mu ne ko arab boo mujj ci malaayka yi day wax waxtu wi ngi leen jëkk a gise te yonent bi mu leen di jëkk a gis boobu jant baa ngi bëgg a so te ci guddi lay dugg te guddi laylu la ko arab di wax te arab bi jëkk ci laylu mooy laam te mooy arab bi mujj ci malayka yi man nag naxaar ba ci gu ndara kam la ma sama borom jëkk woon malayka yooyu moo tax jibriinu laa war a wax mikaa'ilu israfiinu asra'ilu bu ko defee nag ñu xam ne kon kooku moo nu jàngal nan la ñuy toppe Serigne Touba biñ ko laajee ne ko Cheikh Ibra Fall yoon wi nga andi foo ko jële dana ci alquran nekkoon na ci dëkk bi ndar bi Cheikh Ibra Fall nekkoon na fi biñ ko laajee ne ko yoon wii di yoonu murid yoon wi nga teg ñu jébbulu di sujjóot di joxe addiya fan nga ko teg mu ne ci alquran foo ko teg ci alquran mu ne araf dama bëgg nag loolu ñu déglu ko bu baax Cheikh Ibra nee na aaya yi nga xam ne dañ ko gàcceeloon ndax alquran benn aaya war a fi ci niin ñu santoon ko yonent saaba yi ci jëmm rasulullah aaya yooyu saaba yi di ko jëfandikoo ba yonent bi dem jullit ñu bari defe ne jëmmi yonent bi rek a jagoo loolu te fekk ne yonent bi lu mu fi jàngale dafa war a wéy ba yoomal xiyaam aaya yooyu la wuutaatu yonent bi ñëw muy xaadimu rasul ma delloo ci aaya yooyu mooy yoonu murid Cheikh Ibra nee na ndax ku ne xam na ne wër na Serigne Touba fu nekk Cheikh Ibra nee na ku ñuy wax Mor Mutu fa Mbombe Touré ca laa mujj ndax dégg naa ñu naan daana dem ci làmb yi mbër mu mu fopp nga oyof mu ne kii du sëñ Bamba loolu nañ ko teg ci suuf Cheikh Ibra amul jot dem ci làmb dégg nga Mor Mutu fa Mbombe Touré Cheikh Ibra nee na ci moom laa mujj dem soog a gis Serigne Touba sama Serigne bu baax te nee na kooku li taxoon ma dem ci moom Cheikh Ibra nee na dafa am lu ma waxante woon ak Serigne Touba bi ñuy ñëw jamono daf ma ne woon bokk na dig ma wër waaye bokk na ci mandarga yi nga may xamee mooy sama doom yu góor yëpp ay waliyu lañu sama doom yu jigéen yëpp ay waliyu lañu loolu man rek maa fay am ci kaw suuf dégg nga loolu Xaadimu Rasuul rek ko am doom yu góor yëpp waliyu yu jigéen yëpp waliyu nee na nag loolu la wax Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra nee na ma gis kooku mu yor melo yooyu nee na waaye keroog ba ma gisee benn doomam bu jigéen bokkul ci nit ñu baax ñi waaye bokk ci saalihaat yi ne ci laa xamee ni kii du ki may wut ne waaye lii ma lay wax nii ku ñuy wax Baye Cheikh Ndiaye daa Baye moo ma ko nettali ca Ngaay te nee na ma Cheikh Ibra Fall ak ko nettali ma ko ne Cheikh Ndiaye sama sëriñ dama takkaloo ab néeg ma yéeg ci kaw néegu ñax bi nee na sëñ Maxtar Touré ak sëñ Adama Gueye jaar ci mbedd ma nee na ma xool seen jëmm gis ci mandarga yi ma Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku ma topp nii ngay mel nee na ma ne ñii kama waxante loon ñii xam nañ ko mu ne ci moom lañ jóge ne ma cëppeelu ci néeg ba ne leen xaw ma fu ngeen mën a jëm waaye damaa bëgg ngeen yóbbu ma cakke ngeen jóge ñu ne ma ñun kat Sëriñ Tuubaa nu yónni dafa am lu ñu koy doxale ci buur muy sëñ Maxtar Touré ak sëñ Adama Gueye Cheikh Ibra Fall nee na ma ne leen kon waaj leen dem bu ngeen dellusee di ngeen fekk ma tàggu sama sëriñ ñu ànd dem ci seen sëriñ boobu nee na ma daal di dugg ni sama sëriñ man de damaa bëgg nga ñaanal ma gis naa feneen fu mu mën a jëm ne Mor Mutu fa Mbombe Touré ne ma fii de ko fi ma sa jóge da ngay dem di faj aajo waaye jóge fii di demaat ci keneen loolu xel xalaatu te nga toog Cheikh Ibra Fall ba am ngërëmal yàlla fi waaye Cheikh Ibra Fall ku yàgg am fulla la nee na ma ne ko du dangaa xëyoon gis ma mu ne waaw ma ne ko ma xëy ne la maa ngi dem mu ne waaw mu ne ko kon ñaanal ma dem waaw
waaw pédagogie nag sëñ Ahmed Fall a ngi nii ak sëñ Madické Wade ci biir Cheikh Ibra ni muy jàngale ci ngay xamee ne yéen ñi def pédagogie waroon ngeen a gëstu mbiram ba xam bu ngeen bëggee dugal ci nit dara nan ngeen di def mu gën a gaaw ne mu ne ko da ngaa xëyoon gis ma mu ne ko waaw mu ne ko ma xëy di dem mu ne ko waaw mu ne ko kon bàyyi ma Cheikh Ibra Fall nee na mu ne ma kon tàllal sa loxo ma ñaanal la da damay ñaanal ñaanum njëppite nee na booba soo meree nit te bañ koo wax ne ko dama laa mere da nga ko naan waa baax na koo jublu yàlla na fi yiw yàlla jublu rek Cheikh Ibra Fall nee na ndekete moom ñaanam ji ismulaay laxasam la ndax nee na ñaan bu ma sa nangu sama ñaan googoo ci raw ndax ñaan ga ma ñaanal ne ma foo jublu yàlla na fi yiw yàlla jublu fa ma jëm muy sëñ Bamba fa la yiw yàlla yëpp daje te neen daf maa jéppi woon Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Adama Gueye dëpp ak sëñ Makhtar Touré nee ma ànd ak ñoom mais bi ma toppee seen ginnaaw doom Cheikh Ndiaye daa bàyyi mu ne ko Fall mu ne ko tànk bu ma siq kanu tàkk ci aras te ñoom ñaar dégguñu malayka yaa ngi naan ay waaye ndax yàlla jaam ñi gindiku ki nga xam ne bu gisee kii ginde jaam ñi ñëpp gindiku ñu ngi waaj a gisee ne malayka yaa ngi tàmbalee feetu gis bi muy gis Serigne Touba te àgg bu ma ci ne tànk bu ma siq kanu tàkk ci aras moo tax Cheikh Ibra Fall àndam ak Serigne Touba fokk mu yeyoo bés yu mel nii nee na ba nu demee ba agsi ci Serigne bi Cheikh Ibra ne bi ñuy jub Mbàkke Kajoor moo tax fii nu Baay Fall na ngeen déglu bu baax ne malaykatu muqarrabiina yi laa gis ñu tiim Mbàkke Kajoor yor ay ndënd di tëgg ay message Cheikh Ibra Fall nee na xiin yu ma leen yëg doom de yéen a koy tëggi nu leen neex waaye nii ma wax ni laa dégg malaaka yi di ko tëggi maa ngi jub Mbàkke Kajoor dégg malaaka yi naan ku fi jëkk gën ku fi jëkk gën ku fi jëkk gën ku fi jëkk gën loolu la xiinu Baay Fall di tëgg ku fi jëkk gën ku fi jëkk gën ku fi jëkk gën ne ma ne waaw xanaa foofu kenn dafa newul waaye ne bi ma ñëwee ba agsi laa xam ne lay tax a gën la ñu jëkkewul moo tax malayka yi soppiwuñu seen tëgg ndax malayka ku deful li nga war a def jàppewu la du la jàppi nit malayka yi ku jàmmul yàlla duñ la jàppe bindee nee na ma ñëw bay jub Mbàkke Kajoor ñu soppi tëgg mi naan bëgg gëm ak jëf bëgg gëm ak jëf bëgg gëm ak jëf nee na bi ma ñëwee ba tàmbali nag nekk ci bëgg ak gëm ak jëf ñu soppi tëgg wi naan fu waay yem yaa fa yemale sa bopp fu waay yem yaa fa yemale sa bopp ma ne ak kon kat lépp li du nit yàlla la lu amul yem waaye ndekete yàlla la du nit Cheikh Ibra nee na nag ma tàmbali foofu nag jëfandikoo aaya yii ma leen wax ñoom ñuy jàng alquran man ma ñëw di leen jàngal aaya yi Cheikh Ibra moo wax ne juróom fukkeelu aaya ak ñaar ci suuratul Ahzab bi ma ñëwee ci sëñ Bamba aaya boobu laa jëkk jëfandikoo ndax xam nga nit ñi dañ ne am na privilège yoo xam ne yonent bi rek lañ ko war a jox Cheikh Ibra ne ca Jazbul Murid ku amee nit bor mu faatu koy fay bor bi ñu ne ndonoom Cheikh Ibra Fall ne jullit ñëpp amee nañu bor topp ak wegeel Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na Serigne Touba moo ko doon kon képp ku ameel bor topp ak wegeel kaay fay ko Serigne Touba in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah juróom fukkeelu aaya ak ñaar ci suuratul Ahzab Cheikh Ibra ne bi ma ñëwee ñoom ñu ngi jàng aaya bi te xamuñu ne dañ ko war a jëf ci Serigne Touba nee na aaya boobu nag laa andi teg ko yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyuta nabii ila an yuzanna lakum ila taamin gayra nazirina inahu walakin ida du'imtum fadxulu fa ida tu'imtum fantashiru wala mustanisina li hadisin inna zalikum kana yuzi nabiya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alhaq wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min wara ilhijab zalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna wa ma kana lakum an tuzu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min bahdihi abadan inna zalikum kana inda allahi aziman Cheikh Ibra Fall nee na aaya bii laa tàmbale fekk nit ñi def Serigne Touba morom ñi def ko doomi nijaay ñi def ko doom bàjjen ñi def ko Serigne buy jàngale ne ma ñëw taxawal aaya bi yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm laa tadxulu buyuta nabii bu leen duggati néegu yonent bi mukk ila an yuzanna lakum ila taamin gayra nazirin inahu
ndara yonent bi invité leen pour ngeen ñëw lekk wala mu soxla lu mu leen di wax fa iza tu'imtum bu ngeen lekkee ba noppi fantashiru nee na ñu ngi naan dof laa ma jël aaya boobu teg ne kon néegu Serigne Touba dootul néegu ñëpp bu ci kenn duggati te woowul ne foofu laa tàmbale ne tes naa ko fekk mu ami mbokk wala musta'nisina li hadisin bu leen nekk teg Rasulullah di waxtaan ak moom waxtaan woo xamante ni mii da ngeen di mel ni kuy waxtaan ak sa morom Cheikh Rafal nee na ma ne Serigne Touba amatul jot a waxtaan ak kenn ndax mooy doonooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna zalikum kaana yuzi nabi fa yastaxyi minkum lii dafay rusloo nit ku baax te dafay am kersa ci yéen waaye wallahu laa yastaxyi min al xaq Cheikh Rafal nee na wallahu laa yastaxyi min al xaq mooy sirru bi ma yoroon bi may jàngal nit ñi kuy Serigne Touba yàlla amul kersa ci dëgg mais daanaa duma nit ci mu toog ci Serigne Touba bankul ay tànkam wala muy jub Serigne Touba di dox ba jub ko ma nee ma fekk ñaari tànk yi mu rëdd mais bu ko defee nit ka ne ma Ibra Fall xanaa danga maa xamul xanaa xamoo ma nee na ma ne ko fii xam si kenn amu fi solo mais mu ne ma baax na ba guddi nee na bu guddee mu def ay pexeem waaye doom nee na mboolem ña ma fa fekkoon maa leen gën a gaaw te gën leen xam yoonu yàlla ne ku ma ci duma ci bëccëg bi xam ne bu ngoonee nga dugg ci say xar fa foofu di ma fexeel ne ci asamaan su jëkk si laa lay jëkk xaar boo ñëwee mu duma la duma ya ma la duma woon ci bëccëg yu ko raw boo liggéey bu ma la nee yemal fii nga yem iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab Cheikh Ibra Fall nee na bi ma ñëwee dama fekk ñëpp bokk sëriñ bi fi ñu dëkk nee man min wara'i hijab ji ci alxuraan tax ma xam ne kon Rasulullah këram ay kees la nekkoon dafa ber woon ndax dañ ne booy laaj soxna yonent bi dara na nga doxale sa digganteeg ñoom dara Cheikh Ibra Fall nee na kër Serigne Touba maa ko rëdd ay kees nii ber jigéen ñi ber taalibe yi ber sëriñ ñu ne loolu alquran ne zalikum atharu li xulubikum wa xulubihinna loolu mooy sellal seen xol di sellal xolu jigéen ñi wa ma kaana lakum an tuuzu rasulullah wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan ñeelu leen ngeen di donn yonent bi ñeelu leen ngeen di donn yonent bi inna zalikum kaana inda llahi asiman ku ko def lu rëy Cheikh Ibra Fall nee na bi sëriñ bi jógee te ñuy wax waxi miraas dama leen ne balaa ngeen di tàmbali ci ñoom te ngeen maa jëkk wutal ku may doon man ak sama njaboot kan moo ma attan ci yéen ne ñu ne kenn ma ne kon nag ku ma attanul bul jéem a wax ci njaboot Serigne Touba gi dara loolu bokk na ci li tax ñi def waa kër Serigne Touba ahlu barzax nee na aaya boobu jàll ma dem ci suuratu Hujuraat yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi yéen ñi gëm bu leen yëkkatee ci seen baat muy kawe baatu yonent bi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din bu leen waxantee teeg moom mel ni doom bàjjen ni ngeen di waxante suñ biir kenn du ko waxanteeg yonent bi gis nga civilisation boobu nekk ci yoonu murid nan ko sant Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine boo toogee bu sëriñ bi toogoon fii tey doo dégg baatu kenn ñemewtu la waxanteeg ab sëriñ di waxanteeg moom ni ngay waxanteeg sa morom dafa am benn bés itam nga xam ne Cheikh Ibrahima kenn xamul lu mu doon benn waaye jaar ci pencum njaareem yi di yuuxu ni jëmm ji doon def sànq naan Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf waaye nag waxul woon loolu dafa am leneen lu mu doon wax bi yuuxu yi taree ne tuuti Serigne Touba génn ne yëngu boobu kan moo ko doon def am jëmm ju nekk ci jotaay bi xam naa ñàkk xam Cheikh Ibra dab ko mu ne ko Mbàkke day xam nga ne yu doye di yooyu waa kër Cheikh Ibra Fall rek a koy def Serigne Touba ne ci Ibra Fall ba mu ñetti yoon mu ne moom de saa bu turam wi duggee sama nopp rek mu yokk ci yàlla daan ne ko boole ko nga ci jublu woon waaye xanaa xamuleen ni Ibra Fall àgg nag man ci martaba boo xam ne fu ma déggee turam rek yàlla jox ko beneen daraja bu bokkul ak duñ ko joxoon ma di leen laaj yéen fan ngeen mës a dégg ko am martaba boobu saa bu turam wi duggee sama nopp rek mu yokk ci yàlla maa ngi nettali sànq ñoom sëriñ Amet ne leen Cheikh Ibrahima Fall li tax kenn xamul lu mu doon dafa am kenn ci mag ñi ku ma wax ne ma
dafa am ay jamono mu xëy dajale waa këram yëpp moo tax dama bëgg lu waay di wax ci Baye Fall nga def ndànk na nit ñi def ndànk ci kër Cheikh Ibra dafa jot mu dajale waa këram yëpp ne doom biig de damaa jaaxle gis lu ma xamul ma bëgg leen koo laaj njaboot yëpp ngi daje doom yeeg taalibe yeeg rakk yëpp biig dama àgg ci sama borom foo xam ne maag yàlla laa sus dama sus rëkk ci sama borom di wax ak moom ma gestu gis leen yéen ñëpp ngeen toog di fekkee waxtaan bi ngeen ne xewaaral di ma xool lii la wax nee ma ne suñ borom waaw ñii lu leen andi fi ne yàlla ne ma da ngaa xeeb yónni gi nga leen di yónni ci sëñ Bamba ñuy dem di ñëw da nga ko xeeb nee ma ne ko xeebuma ko waaye sàkkal ma pexe du ma wan nit ñi naka la ba noppi di yem ak ñoom ak am fulla du ma wan nit ñi naka la ba noppi di yem ak ñoom sàkkal ma pexe yow yàlla ne keroog la ma yàlla teg ci mbax sànni ma foo xam ne jëfal yàlla dootu ko yóbbu góor benn góor yàlla dootu fa àgg ne suñ borom ne ma xanaa loolu doy na la ma ne ko waaw kenn ci mag ñi toppoon sëriñ bi sukk ne ci kanamu sëriñ Touba ne ko waxal li nga gën a bëgg ñu defal la mu ne ko mel ni Cheikh Ibra Fall du ma wax turam nag sëriñ bi ne ko da ngaa xiir rek waaye li nga am doy na diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa xamoo Cheikh Ibra Fall dafa ma rëcc sànni naa ko foo xam ne bu fa xaawi ko woon ba yowmal xiyaam du laal suuf sànni naa Cheikh Ibra Fall foo xam ne bu fa xaawi ko woon ba yowmal xiyaam du laal suuf Cheikh Ibra nee na ma continuer wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din bu leen waxantee teg yonent bi mel ni kuy wax ak seen morom ne man leen Serigne Touba amatul kon mbokk amatul xarit amatul doom bàjjan an tahbata ahmalukum wa antum la tashurun gis nga danger bi nekk ci di wax ak kilifa mel ni kuy wax ak sa morom alquran nee na ku ko def loo jëfoon ci lu baax day tiriku mel ni amoo dara ci yàlla moo tax yàlla fonk na nitam yi lool alquran ne inna allazina yaxudduuna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina amtaxanna qulubuhum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim ñi nga xam ne buñ toogee ci kanamu yonente bi dañuy wàcc seen baat ñooñu de am nañu ngërëmal yàlla am nañu fay suñu borom kon yoonu murit lépp jaamu yàlla la nii nuy toogee ci kanam sëriñ bi di lem suñuy tànk saa boo ko dee def ñu ngi lay bindal yiw te Cheikh Ibrahima ñu ko jàngal wàcc sa baat ñu digal la nga def ko ñu tere la nga bàyyi ko lépp mu ngi ci alquran nuyoo murit sax Cheikh Ibrahima ko fi andi nuyoo nit nuyoo waale ko dara Cheikh Ibrahima ko fi andi te dinañ wax fi mu ko génne ci alquran xam nga lu tax ñu jëlee nii waxtaan bi dafa fekk ne am na ñu wër fii ci jotaay bi di nu dégg soo waxee ñu ne Baye Fall da daje nañ fee démb yuuxu daanu mbëkki tabax lu ne ñu def ko tudd ñu yàlla tudd ñu yonent bi alquran tudd ñu ko loolu laa bëgg ñu xam ne Cheikh Ibrahima Fall mooy alquran te waxoon naa leen ci njëlbeen gi nee na ay alquran bu ne jëf naa lu tax mu jóg Serigne Touba bi mu bindee Nahjul Qadaa'il Hajj ba noppi téere boobu ñu bari xam nañ ko sëñ Omar téere boobu muy jàngale yar ak teggin Serigne Cheikh Fall Baye góor nee na ma bi ko Serigne Touba bindee ba noppi da koo teg ni Cheikh Ibra Fall ne jaleñ mu ne ci suñu borom moo xarala Ibra Fall yaa ngi nii yaay téere bii yëkkati ko jox ko bari na xasida ñuy jàng fii keroog ko Cheikh Ibra Fall jëkkee dégg dafa tàggoog sagoon ne sëñ Bamba tooñ na ma de fekk góor mu tëdd nga tànk ci dënnam jox nit ñi te tàgguwoo lii di sama dënn la ko tànk mën naa leen ci wax xasida yu bari waaye loolu jëru dunaka min wara'i hujuraat aktharuhum laa yaqiluun yow rasulullah ñi lay fekk ci sa biir kees yi amuñu xel walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum bu ñu toogoon muñ ba nga génn mooy gën ci ñoom ñaari aayangoog yoo xam ne Cheikh Ibra Fall nee na ci laa tibbee yoonu murit ci laa leen jàngale ak taalibe Sëriñ Basiiru Mbàkke nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir Baye Fall yi amel nañ ko njukkal lu mag ñëpp a ko amel njukkal waaw sëñ Basiiru dimbali nañ ci Cheikh Ibra Fall ndax bari na lu ñu gis ci mbind ci Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko wax ba demee ci Minanu Baaxal Xaddim fi sirati Cheikh al Xaddim mi ngi ciy nettali ni Cheikh Ibra Fall jébbaloo te loolu murit ñëpp ko war a dégg ndax nu ne ñu koy nettalee te ñëpp ko war a dégg te njébbal googu yoonu murit ci la nekk Sëriñ Basiiru daf ne xakka alayya muriduhu kabir a Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min firsaani niyati tilwa cheikh yi murit bu mag ba bi nga xam ne moo échantillon bi yéene ci topp sëriñ bu nekk nettali na ma ne ma nii la jébbaloo sëriñ Tuba ngeen déglu njëbbal gi bu baax ba bu ngeen fi jógee bu kenn nettee
Cheikh Ibrahima ñii la jébbalu Serigne Touba naa la jébbalu Serigne Touba waxi Serigne Bassirou moom lambi l'islam bu ci xasee taxaw beneen wax dootu ko mën a wecc waaw ndax maa ngi fii ak benn bayit boo xam ne ak loo xam ne salaatu ala nabi boo xam ne Serigne Touba ko bind di ci wax ci sëñ Bassirou ak salaatu ala nabi la de waaye wax na ne sëñ Bassirou de ak diw kon naa bàyyi waxu ndax waaw léegi naa dem ci bu ko bàyyi te bu ko bàyyi nag bu ko bàyyi waaw jërëjëf waaw mu wax ne man yahdillah fala mudilla lahu ku yàlla jubal dootoo dëng sirru boobu boole naa ko sëñ Bassirou moom lay duggee àjjana maa ngi fii ko sëñ Tuubaa bind ma ne man yahdillah fala mudilla lahu léegi sëñ Bassirou nee na Cheikh Ibra Fall nettali na ma ne ma Cheikh Ibra nee na ko ana awalu ma axadtu alayhi cheikh min al ahdi wal bayhati qultu lahu bi ma jëkkee dajeeg sa wayjur wa Xaadimu Rasuul di jébbalu ci moom lii laa ko wax kon ku fi jógee na nga jàpp lii xam ne mooy li wér buñ la waxati leneen dama ko nekk inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassilin ajiddu min xaalihi nuura xaqin tandafiu amaamahu zulumatul xalqi wa tanjali bihi ayatul xaq Cheikh Ibra Fall rek a jébbalu déglu ni mu jébbaloo ku dul Serigne Touba ku la wax lii da nga jaaxle ba doo xam loo koy tontu inni lam yuxrijni min bayti Cheikh Ibra Fall nee na Serigne Touba génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul ut Serigne boo xam ne dafa àgg te ku ko topp àgg ci yàlla te àgg mooy problème mu Serigne ci Cheikh Ibra nee ma taxaw ci kanamu Serigne Touba ne ko Serigne bi may wut ku ko dafa àgg te ku ko topp àgg te Serigne boobu dinaa fekk ci leeram leerub dëgg googu lu nit tilim tilim loo bon bon bu la suubee ci biir leeram gi sa tilim dootul feeñ Serigne boobu may seet yonent yi fi jëkkoon ci sunu maam Adama ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dund gu gàtt lay dund waaye lu fi yonent jëfoon dana ko jëf sëñ Ahmed yaa ngi may dégg boobu njëbbal doy na waar de Serigne boo ko wax bu dul sëñ Touba mu ne la xaw ma li ngay wax déglu leen li mu wax daf ko ne Serigne bi may seet lu nit tilim boo sooboo ci biiram rek set wecc Serigne bi may seet lu yonent defoon dana ko defaat ba ñëpp xam ne yonent yu jëkk yi dëgg lañu luy wàlliw defoon dana ko defaat ba ñëpp xam ne wàlliw yooyu amoon nañu Cheikh Ibra ne ko lawalam ajid ahadan mi man hazihi sifa ila qabruhu la balagani sidqu niyati fii amali su fekkente ne wër naa àdduna ba mu daj gisuma kooku importance bu Cheikh Ibra nag mi ngi bëgg a génn la ci waxam ji muy wax su ma wëree àdduna ba mu daj gisuma sëriñ boobu danaa dem wëri xabroom bàmmeelam dem ca bàmmeel ba di liggéeyal bàmmeel ba bala ñu waxante woon yëpp am yoonu murit taxaw waaye yéegi maa ngi leen di laaj ki ne bu ma fi fekkul woon Serigne Touba bàmmeelam rek dana ma doy ngir ma taxawal yoonu murit kookoy yoonu murit ba masaan ne sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma boo masaan ne yoonu sëñ Bamba wi ci kanamu Cheikh Ibra dalay wax waaw doom sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm nga ne teg mu ne la sëñ Bamba ab dëkk la man Ibra Fall maa yoon wa ca jëm wala daan wax sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm nga ne ko ah xaw ma ko defal mu ne sëñ Bamba ab dëkk la man Ibra Fall maa yoon wa ca jëm waaw ba gànnaar laa wax ay nit jóge nañ fa di laaj ci Serigne Touba mbirum Cheikh Ibra am na naar boo xam ne ci shérifu gànnaar yi la bokk dafa ñëw ne Serigne Touba ñaari yëf moo ma tax a jóg dama bind ab kaamil bëgg la ko jaay ci juróom-ñaar fukki dërëm bëgg la laaj ndax dégg naa am nga taaliba bu ñuy wax Ibra Fall moo ko waa këram duñu julli duñu woor te xanaa yow war nga seexlu ku dul julli du woor di yëkkati àllam di la jox nga di ko jëfandikoo dégg naa luñ la jox nga jël te yaa ngi ànd ak ñoom ak ni nga toll ci sariya ñaari laaj yooyu laa la bëgg a laaj juróom-ñaar fukk yi ak laaju Cheikh Ibra bi waaye Serigne Touba dane allamani lahu alim mimma yasha'u min ulum man sama xam-xam ak xam-xamu yàlla amul différence Xaadimu Rasuul ne loo ne yàlla xam na ko rek xamal ne xam naa ko man lu ma soob rek xam waaw Serigne Touba moom du lu kenn xam nee na
sëriñ bi daal di ne ana ku fi xam kër Cheikh Ibra Fall am ku ko ne man mu ne yóbbul leen ma ko Cheikh Ibra ne ko na ma ko jox juróom-ñaar fukk xoolal lool rek naka mu agsi ci sëriñ bi rek ci Cheikh Ibra rek Cheikh Ibra ne ko jàkk ne naar bu baax a ngay de gis na sama sëriñ bu baax ba léegi Cheikh Ibra nee na ku ma sa gis sëñ Bamba su ma xoolee sa bët yoon yi nga gis sëñ Touba day taxaw ci sa bët dama koy gis waaw Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Touba ku ko teg bët du jóg sa bët sa ndoxu bët daf ciy taxaw ba faw kooku kooku mooy waaja de Cheikh Ibra Fall nee na ba mu ko gisee la ne naar bee di gis na sama sëriñ bu baax ba léegi lu sëñ Bamba wax ñu ne ko nee na nga joxal ko naar bi juróom-ñaar fukki dërëm mu ne sëñ Yaram mu ne Fall mu ne ko lalal ma fee malaan te wutal ma montor tegal ma ko fee waxtu wu jot dinaa ko jox juróom-ñaar fukki dërëm fekk mu ngi ba mu xam ne sëñ Bamba bokk la ku mës a yónnee waaye bokk ma ku ñu mës a yónnee ci moom waxtu wu daanu rek sëñ Yaram ne ko Fall waxtu wi daanu na mu ne jox leen ko juróom-ñaar fukki ñu di ko def ba mu nekk ab saab naar bi ne ko maa ngi giñ ci yàlla ne gisuma ci téere yi ku la gën a gëm jànguma ko fenn musuma gis ku mel ni yow te it ni Cheikh Ibra def ak moom wax naa leen ko foofu la ñu yemoon mu ne ko sëñ Bamba bokk la ku mës a yónnee waaye man bokk ma ku ñu mës a yónnee ci moom naar bi ne ko waaye nag damaa gisul Fall ngant julli ak koor ci kër gi ndax ñi fi nekk wér nañu l'islam togg na leen jëf te gisuma fi julli ak koor ba nga fi nekkee ba léegi nga xam ne Cheikh Ibra Fall mooy pédagogue Cheikh Ibra ne ko nga ne lan mu ne ko dama fee gisul ngantu julli ak koor te gisuma ngeen julli Cheikh Ibra ne ko man de damaa amul ilimaan moo tax julliwuma man nga maa wutal ilimaana naar bi ne ko waaw waaye nag man Fall ni may tànn ilimaan bokkul ak ni ko nit ñi tànne de mu ne ko noo koy tànne mu ne ko ci darajee sama maam yonent bi ku ma gis say cëree wax ak man ilimaan li ma ci xam mooy ku mës ta mooy yàlla te naroon mooy yàlla ci sa diirub dund maanaam yàlla dogalul nga nar koo mooy ci sa dund man kooku laay def ilimaan te xam-xamam mate Cheikh Ibra Fall ne ko yow Chérif ni ngay tànn ilimaan metti na di seetal ma ci sama mbooloo mu foo yooyu mi ndax am na ci naar bi jóg di wër ba mu yàgg mu daal di tudd yàlla ci kaw daal di téye loxo génn góor ci biir jotaayu Cheikh Ibra daal ni allahu akbar kii de ay cëram nee nañ ma musta mooy yàlla te dana dund ba faatu duñu mooy yàlla Cheikh Ibra Fall ne kookan la ñu ne ko sëñ Modou Moustapha Fall sa moom la bàyyi sëñ Cheikh Fall bàyyi góor sëñ Modou Amin ko Cheikh Ibra ne mu ne waaw mu ne ko waaye nag Chérif jàkka kenn yoru ko Cheikh Ibra ci biir wax ji mu ngi bëgg a wanaale Baye Fall yi ko wër taalibe mi ñi nar a doon ay xalifaam ci biir wax ji kenn xamul lu mu doon mu ne ko wutal ma kii topp ci ilimaan bi naar bi xuusaat ci mbooloo mi téye loxo beneen xale bu góor ne kii kat wax nañ ma lañ ma waxoon ci ku jëkk ji Cheikh Ibra ne kookan la ñu ne ko sëñ Mortala Fall sa doom Cheikh Ibra ne ko waaye jàkk ñaari nit yoruñu ko wutal ma ñuy feesal jàkk ji muy wër ci mbooloo mi di wax ay xar baax ba mu yàgg Cheikh Ibra ne ko Chérif li nga doon laaj tontu nga ko bu yàgg li ma tere julli tere woor wax nga ko bu yàgg te yëgoo li ma nekkoon ba am ñu mat ilimaan te julliwuma wóoruma ca laay wéy mooy liggéeyal sëñ Bamba waaw moo tax Cheikh Ibra Fall boo gisee Serigne Touba andi woon ko ci làmbi lislaam bi cetto yi la bëggoon sëñ Mor Mbaye Cissé nee na ma bi may gone gis naa Cheikh Ibra Fall mu taxaw fii ma ñëw ba jege ko ndax ku sopplu la woon ku am xorom la woon nee na ma ñëw ba jege ko dégg ku koy wax naan ko Fall de ñu dimbali ñun ceddo yi bañ dem àjjana nag ñu dimbali ñun ceddo yi bañ dem àjjana ndax lu ñaaw lu ne suñu maam def nañ ko Cheikh Ibra ne ko loolu de dëgg mënu ko waaye doole mën na ko jiw mu ne ko Fall mu ne ko waxuma ku sant Fall waaye ku sant Faam sax danaa ko yóbbaale àjjana moo tax ceddo bu ma sa jébbalu ci Serigne Touba ceddo bu ma sa jébbalu ci Serigne Touba mu ne yut leen ko Cheikh Ibra Fall xam ngeen lu tax
Cheikh Ibra Fall nee na ceddo man rek maa ci man dara ndax nee na koo xam ne sa baay wala sa maam dafa fekk ay gor yu reer julli safaat witar ba tëdd léemu mu toj dëkk ba dal seen kaw te yàlla taxut toj dëkk ba rey góor ñi jël jigéen ñu rafet ña def leen ay soxna jël góor ña doon bañ rendi leen jël gone yi def leen ay jaam ne jigéen ñooñu ñu takk ci loolu ñu am la ci wala ñu am ci sa waajur mu am la ci nga defe ne set la Cheikh Ibra ne juum nga nee sa deret moo tilim te Cheikh Rafal nee na deret ju tilim njàpp du ko raxas xam ngeen lu koy raxas ñu ne dee mun a ñaqal sëñ Bamba ndax nee na ñaq day jóge ci biir deret raxas yax raxas yuq raxas siddi génn ci kaw moo tax ceddo bu mës a daanu sa waa kër ñëw aju ci Cheikh Ibra Fall moo tax Demba Waar Lat Joor ñooñu nga gisoon ñëpp kenn ku ci nekk sa doom jébbalu na ci Cheikh Ibra Cheikh Ibra ñaari doomu Lat Joor jébbalu woon nañ ci moom dencoon na benn doomam bu jigéen Kumba Celemaan Jóob Mbaaxaan jébbalu woon na ci Cheikh Ibra Abdoulaye Xaar doomi Lat Joor la jébbalu woon na ci Cheikh Ibra Fall xam nga lu tax cedd dafa rëy dañuy xool ci diine ji koo xam ne seen maama daan yónni maamam démb di ko defloo ay xarfa foofu du ñu nangoo ñëw ci moom jébbalu ci moom te Cheikh Ibra Fall wet googu ñuy tiitaroo moo leen ko ëppale ndax ku ne xam na ne dammeel ci Lat Joor la jëkk a sante Jóob waaye Fall la daan tamit waaw a maami Cheikh Ibra rek daan doon dammeel ci Sénégal wetu kër ndeyam maam Seynabou Njaay ñuy njare bari woon nañu xam-xam ba réew mi yëpp maasi ci xam ne njare ab toolam soo ci foree gi tax te maye la ko sax di nga àll dañ Cheikh Fall Baye góor nee na ma xam nga tund njare benn buur wala chef de canton mosu faa ñeme ñëw ndax seen xam-xam buur bu fa dem folli nee na ñu toog ba mu yàgg benn chef de canton ne fa jaleñ ne leen yéen waa njare yéen laay waxal dégg naa ngeen ne benn chef de canton du fi ñëw man nag ñëw naa na ngeen fay lempo désormais su ngeen ko fay bu ma ñëwee di ngeen xam ne ñi sotti ci maam Demba Njare yëpp dajaloo ne nan waxtaan lu mës am bu amee nan waxtaan li tax kenn mësuñoo ñeme ñu toog ba tey ñu ñeme ñi am na lu tax am ku ne tarixa bu ne doomu njare nga fa tekki nañ ko yónnee ñu yónnee fu ne am ku ñu yónni ci Cheikh Ibra Fall Njaaréem sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma bi kooku ñëwee aksi Cheikh Ibra ne ko lu doon say tànk mu ne ko dafa am chef de canton bu ñëw kat njare te loolu mosu faa am nee na nañ fay lemp te ñun mosuñoo fay lemp nee na dana dellu si Cheikh Ibra ne ko bi mu ne dana dellu si lu ngeen ko wax mu ne ko dañ ko ne doo dellu si Cheikh Ibra ne ko juum ngeen dana dellu si de bu ngeen demee na ngeen di dugg lu ngeen mën di wax lu ngeen mën la taxoon ngeen ñàng ba ku ngeen wax dara mu gis ko mooy ndég gi ma newoon ci seen biir te génn gu ma wuy ji sëñ Bàmba waaye yéen ak ñëpp a yem ñàngaay boobu ngeen yoroon yut naa ko sëñ Bàmba ku bëgg a ñàngaat kay jébul waaw dana njari yi ñàngaay ba ngeen ñàngoon ba lu ngeen wax waaye mu gis ko mooy ne gi ma newoon ci seen biir te génn guma waaye ñàngaay boobu yut naa ko sëñ Bamba jébbalu waale naa ko ku bëgg a ñàngaat kay jébbalu ñu delloo la nga ñàng nit ñi loo wax mu am waaw bi Cheikh Ibra nag di jébbalu wax li mu wax sëriñ bi dama ko daggoon di wax xisa boobu sëriñ bi def ko ne inni ubayihuka ala an la uxsa min dunia bi saharatin moo tax Cheikh Ibra Fall mbiram kenn gisu ci dara fi ci àdduna maa ngi jaayanteeg yow Cheikh Ibra Fall àdduna bii lu toll ni karaw duma la ko ci jox Cheikh Ibra nekk innama hammi allahu wa daarul aaxira dimbali ma ba sama mbir bu ci misaal lu toll ni karaw ci àdduna lenn mooy sama yitte buñ dajee fa yàlla ak yowmal xiyaam naa man ñëpp moo tax ci doon yëkkati wala fa lu Cheikh Samba Diarra bi sànq dégg nga li Cheikh Ibra wax li Cheikh Samba Diarra wax moo tax ñu dëkk Ndar ñu war a xam Cheikh Ibra lañu ndax
Cheikh Samba Diarra wax na Cheikh Ibra loo xam ne kenn mus ko wax te fii la dëkk di doomu Ndar waaw nee na ko law yam doxul suhara kullal kiraami ma an ma way la man yaa ma saf yaaram bi naam fa su waykat yëpp maase woon di woy gaa yu baax yi man féeti na ma ak yow yaa ma saf jamiu jiili ko fii juudin wa fi karam nee na ko kenn doo maasu kenn ku taxaw fi sa kanam yaa ko gën a tabe yaa ko gën a tedd wax na ko ci biir ne ko lakkal wilayatu bayna naasi zahiratan sët wali yu jëkk a feeñ yaaram bi naam fa ah xat saara at ka sidda di lax wi yaa imaan nga dénd leen ni ki der yaaram bi naam fa nee na ko maa fekkee làmb ji nga bëri nit yàlla yi koo ci daan doo ko wàcc da nga koy dénd ni der soo ko jàll ah làmboo nañu yow nga ub leen Cheikh bi naam Fall loolu ñëpp dégg nañu moo tax Cheikh Ibra Fall dëkk bii daf ci am cër te bi sëriñ bi julli ci bureau gouverneur bi moom rek àndoon ak moom loolu tamit méritam la wayu Cheikh Samba Diarra wi daf ko tàmbale ci fi Cheikh Ibra tàmbale jeexale ko fi Cheikh Ibra jeexale ñu bari xamuñu ne woy woowu mooy dund Cheikh Ibra Fall déggoo li sëñ Cuuna wax wa baabu baytika maftuuxun li xaasidihi nee na ko yow Cheikh Ibra Fall sa buntu kër de buntu kër yëpp dana ubbu ba mu des yow am na lool ku ko def am na foofu boo fa demee ñu ne la du fii ba mu des yow de fu waay jógee nga ne ko fii la te Cheikh Ibra Fall gis naa fu mu waxee ne buñ demee ba fa nga xam ne koo ne du yow koo ne yow mën na du man bu boobaa yéen ñi ma yaakaar nee leen ma yow man leen man waaw jël na ka ko nettali ak kam ko wax yëpp xam naa ko bu ngeen demee ba koo ne yow mu ne du man yow mal xiyaam doom bu boobaa ku ma ne mën a la mën a daan ne na ngeen ma xool xàmmee ma doom bokkuma ak sëriñ ci nga xam ne yàlla day soppi seen jëmm ba seen taalibe du leen xàmmee ëllëg man nii ma mel ci àdduna bés nañ ci ku ma séen xam ne sama sëriñ baa nga nii nii laay dekkiwaale suuf du ma lekk Cheikh Ibra Fall la ko waaw tey Cheikh Ibra Fall am na jagle boo xam ne ci Serigne Touba ñu bari xamuñu ne fii ñu denc Cheikh Ibra ci Touba tey mooy jàkk ji Serigne Touba jikk am ci Touba ñu ko xam bariwul de ku la nekk fu Serigne Touba jikk julli ci Touba ne ko xam du Cheikh Ibra Fall ba mu noppee la ko ni Ibra Fall wërale ko barab bi am na solo sarax naa la ko Cheikh Ibra Fall daal di jël ab jën yiir daal di ko fay sam keroog ba sëñ Maxtaar Penda Dieng nelewee Serigne Touba woo Cheikh Ibra Fall ne ko Ibra Fall demal Touba siyaare sëñ Maxtaar Penda Dieng ca armée la mba te ñaanal ko ndax daana wax lu baax ci yow maa ngi leen di interpeller nag ci loolu kuy wax na nga wax loo xam ci Cheikh Ibra déggal waxi Serigne Touba demal siyaare ji sëñ Maxtaar Penda Dieng ca Touba ndax daana wax lu baax ci yow kon wax lu baax ci Cheikh Ibra am na solo de Cheikh Ibra génn yenn ñaari loxo yi ne sëñ Bamba waxante wu ñu woon lii de ba nuy waxante ca lësal jaale de waxante wu ñu ko woon jàll rek la ñu waxante woon waaye mu ngi may jaale loo de te dama ko ne woon jaale bokkul ci sunu ànd jàlle rek moo ci bokk waaye nag dinaa ko def ngir lim ko wax man de xaw ma nu may jógee ci suufa Touba mais mu daal di ñëw dem ndaam daaru alamul xabir lii ma lay wax Baye Saba Xaw Jëng moom moo ma ko nettali nee na mu jaar ndaam ànd ak sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ba nu ñëwee ba Touba Cheikh Ibra fekk fa jën woom fa sampoon moo tax lu mu samp kenn mënu ko dindi xoolal jën woo xam ne bu muy dund la ko fa sampoon bant ba léegi ko fa dem fekk ko fa te cimenté wu ko woon defu ko dara kattanu yàlla la ko sampe woon waaw bant baa nga foofu sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu agsi mu ne ko sëñ Daam booba dafa am garab gu ñuy wax garabu rey doon garab gu laxasoog morom ni Cheikh Ibra romb garab gi dem mënta dem ndax sëñ Daam Abdourahmane Lo wóor la réem la woon mu ne ko sëñ Daam dégg nga li garab gi wax sëñ Daam nag ko xamoon xëy bu la waaye ku xaritoo woon ak Cheikh Ibra Fall la mu ne ko waxi garab de yaa koy dégg waaye man dégguma mu ne ko sëñ Daam da ngay wax rek waaye dégg nga ko garab gi ne weewu waaral di wax garab gi de nee na fii mooy daara ji fee mooy pénc mi ne ko xam nga lu garab gi wax mu ne ko déet Fall mu ne ko garab gi nee na fii mooy sama bàmmeel
fee la sëñ Bamba di nekk diggante bii ku yàlla di fay yiw yowmal xiyaam fii la lay woowe loolu moo tax bi mu làqoo sëñ Mourou Moustapha ne sëñ Daam Abdourahmane loolu loo xam mu ne ko feede la ma waxoon Cheikh Ibra daal di dem ci sëñ Maxtar Penda Dieng ñaanal ko ba noppi ànd ak sëñ Daam ne ko dégg naa sëñ Ibra Sarr Njaañ dugg si na ku naqaree xam la Cheikh Ibra daawul wax diw faatu na mosu ko wax diw dugg si na lay wax waaw léegi ma di leen di laaj diw dugg si na ku koy wax xanaa da nga ne fi ñuy dugg diw ak diw maa ngi topp ci ginnaaw mu jékki-jékki ne am Mbay Njaay ma ne fa mu ne ah fo moomu ñu daan wax ana yoonu Baye Demba daa ngeen ko fawee ne ñun ñëpp ñu ree ci ginnaawam mu ne fawuma faluwuma dama ne ndax ana yoonu Baye Demba daa ngeen ko fawee ñu ne ko waaw fa ca dëkk bu ñëw Touba Fall ne mu ne na ñaar dox ci sama kanam wan ma nuñ ko daan def Baye Mbaye nee na man mi maa jiitu jiw topp ci sama ginnaaw jël boppam teg ko sama digg ginnaaw jël loxoom teg ko ci sama mbagg ne Cheikh Rafal di dox ñu dox jiitu ne ma naan ne kooka naan ma ana yoonu Baye Demba ma naan ko ma nga ca Dakar ga ci guy ga ne buñ ko waxee Cheikh Rafal yëngu ne ah sëñ Bamba rek ay waaj déggal lii rek te xamuñu loolu ban rapport la am ak Serigne Touba léeg-léeg mu ne ko ana yoonu Baye Demba mu ne ko ma nga ca Dakar ga ci guy ga Cheikh Rafal ni ciy sëñ Bamba mag sëñ Bamba ñoo yàgg ci xeli nit ñi te nit ñi xamuñu ñi ne mu ne ko ana yoonu Baye Demba mu ne ko ma nga ca Dakar ga ci guy ga mu ne xanaa lii mooy ak njëbbal yor say bët gëmm ko fatus lànk bañ a xool jël sa loxo teg ko ci mbaggu nit di ko laaj fu mu xamul xamoo fa mu di la ko wax te nga gëm ko xanaa lii mooy ak njëbbal daal di wax ne lii ak njëbbal la doon misaal te nit ñi xamuñu ko ñëw gi ma nar a ñëw maag sëñ Bamba yoon wi ñu nar a doxal moom la wax Zulkifli bi may ñëw fekk yonent yëpp jox ma seen melo moo ma ne yóbbaaleel ma sama mbubb mii Zulkifli moo fi jëkk a ñaw ay yëre yu bokkul kii ñu koy wax njaxas moo ko fi jëkk a ñaw di ko sol yoon Cheikh Rafal nee na ci Zulkifli laa ko jël ke bu jëkk boo masaan sol njaxas ñu ne la demal sol yëre lii du yëre te ndekete boobu màggat ñi xam nañ ne li Cheikh Ibra andi mooy dëgg ndax màggat mu ci feebar ci yëre njaxas ngay tëdd ba ngay wér dëgg la wala du dëgg gàllaaj nga koy def jiital ko ci sa lal teg ko ci kon Cheikh Rafal ne fépp nit ñi dañuy wax rek li mu jàngale rek mooy dëgg waaw nee na bi may ñëw Seydina Abdul Qadir Jilaan moo ma ne yóbbaaleel ma sama njañ nii Cheikh Rafal la ko wax de waaw waaw ndar gi gis na fi Seydina Abdul Qadir Jilaan ba tey te Baye Ibrahima Thiam moom wax ne ma nekk nañ ndar gi ñu ànd wax ma mbedd ma wax ma fa mu doon ne ma dox nañ fa ba mu yàgg Cheikh Rafal ne ko xeer wii wallahi Ibrahima ma ne Fall mu ne ma xeer wii nan ko dindi day xatal yoon wi bu civisme la amoon su ma saan romb dara lu yàqal bindee fi da koy dindi moom laa waxoon ci njëlbeen gi ne setal moo ko fi jëkk a def daana fekk fii ci ndar mbedd moo xam ne dafa tilim mu gas leeñ mu mag daal di jël salte bi yëpp def ci maasale ko nga addiyee sëñ Bamba daal dem waaye xeer woowu nag Baye Ibrahima Thiam nee na ma mi ngi barab sàngam waaye waxuma fa mu ne dëgg-dëgg nekkaat ci sàngam la ne ci ndar moo tax dëkk bu bari bàyyi nit ñi nee na xeer woowu keroog ko Cheikh Ibra yëngalee ba ne ko simpet dafa dawal bëtam daan ne ah bisimilah jàmm delloo xeer wi ne ah lim Ibrahima xam ngeen lu ma gis mu ne ko dégg mu ne ko Seydina Abdou Khadir Jilaan laa gis ci juróom-ñaari suuf man de xaw ma woon ne am na bunt fii ci ndar moom Seydina Abdou Khadir Jilaan daan ne bi ma yëkkatee xeer wi dafa ma ne kookan na ma ne ko ma ne Ibra Fall mu ne ma xanaa bis pénc dafa taxaw ma ne ko déedéet mu ne ma dellul ma sama bunt boobu Cheikh Ibra mooy jëmm joo xam ne ku naqaree xam la Baye Modou Gaye wax na ma ne ma nekk nañ ci njaareem am ku ñëw ci kër Cheikh Ibra Fall ñu may ko soxna juróomi weer la fa am rek wasin kër gi di bëgg a toj ñu naan sa doomu juróomi weer kenn mus koo gis ne coow la bari kër goo dem am na fa ñoo xam ne ñu waane lañu ne ñu waane ñi daal di wax jëmm jooju ne ko nañu ànd ci jiw ñu dem ci Serigne Touba mu wax ñu lu ci war ndax bi ngay takk soxna si xamoon ne daf ci àndiwaale nii ñu rocciku dem kër gu mag naka ñu gis ku tedd ki mun leen kan mooy seen kilifa ci fare ñu ne ko Cheikh Ibra Fall mu ne dellu leen balaa yëg ni ñëwoon ngeen ñu daal dellu toog Cheikh Ibra Fall boo demee njaareem te ñu wan la ko sees bu mel ni seesu coiffeur yi ci la daan toog ku xamoon jamono la bokkut ak sëriñ si nga xam ne
dañuy toog fenn nit ñi sam leen ba du ñu mën a jóg ñu naan ku nuyoo na may sa morom moom seesu coiffeur yooyu la yoroon su toogee fii ba nit ñi sam ko mu wëlbati ko wan leen ginnaaw ñeneen ñëwee nii bu ko ñooñu bëggee jaaxal mu wëlbati ko waat moo tax nit ñi dañ daan def ab wurmbal wër ko nii daawul wax kenn jógal sa morom ñëw mu toog ci sees bi di wëndeelu ba mu yàgg mu ne xetu sëñ Bamba may xeeñ ne xalaas yéen a di Samba Boy da ngeen demoon boole ji mag sama sëriñ bu baax ba da ngeen ma fi xeeb dem ci sëñ Bamba di ko laaj masala yéen a di Samba Boy waa ñooñu ne xuum ci biir mbooloo mi waxuñu mu ne xalaas lu xew nu ko nun de diw mii wax ko li xew mu ne da ngeen ma fi xeeb waaye man de jànguma loolu la daan wax ñu ne lu tax Cheikh Ibra Fall daan wax jàngul te jeexal téere yi ndax nee na nit buy jébbalu li mu yor yëpp da koy jébbalaale nee na bi muy jébbalu mokkaloon na alxuraan waaye da koy jébbalaale Serigne Touba moo tax dootu ci waxaat benn baat mel ni loola soxlaat na ci dara nee na Cheikh Ibra ne waaye yàlla na ma yàlla dimbali ndax moom ismulaay la sam la yoroon moom la Serigne Touba defoon ci moom lu mu wax rek day am daana wax naan addoom bu ngeen gisee ku fi ñëw ànd ku jaaxle ma ne xaj di ko xool nit lu yàgg dug taalibe waaye man dama yàgg xool aras leer gi bàyyi ko aras di tabbi sama bët ku ma xool lu yàgg lu ma bëgg ci yow yàlla def ko sama xool bu rëy bi léeg-léeg loolu la doom na ngeen ko xam du ñàkkub taalibe da ko daan wax nis tuuti benn oto riir ci buntu kër gi am ku daw si ñëw ne ko mbak Fall de sëñ mët dem moo lay nuyu mu ne kooku de jàng na yàlla baax na bu ñëwee dimbali ñu ci lii lu ci sariya wax sëñ ma dem ak si nuyu Cheikh Ibra Cheikh Ibra ne ko mo dem mu ne ko Fall mu ne ko wooteem yàlla gën bu nit sëñ ma dem ne ko yàlla woowu ma yaa ma woo ndax bi ma rombee fii ci buntu kër gi ne chauffeur bi nan teggi Cheikh Ibra Fall ndax da lay téye ku fa jaar mu téye la ma benn baat déy na ma ku ko tegg yàlla buy séddale dana la tegg waaw li ma leen di wax nii yëpp ku Cheikh Ibra yar rek a ma ko wax waaw nee loolu tax ma jàdd de Cheikh Ibra ne ko waaye da nga fa fekk masala wax leen ko nu mu demee ñu ne ko kii kat dafa takk soxna si am fi juróomi weer mucc ñu laaj lu ci sariya wax sëñ ma dem ne ko sariya de mokkal naa ko waaye yow saw yoon moom feruma ci basin mu ne ko ma dem sa xam-xam tey la ko yàlla soogoon nangu ci araf ba waxoon benn baat ci sama yoon bi ma xam ne dañ lay jaay xamoo dara ndekete waa ji ñuy boole soxnaam moom bëggul ñu tas sëyam te nit ñaa ngi wax ba mu ànd ci Cheikh Ibra Fall gestu ne ko loo wax mu ne ko man de bëgg naa sama soxna wax jee bari Cheikh bi daal ne ko demal denc sa soxna bu du juddoo bu dee góor nañ ma ko tudde bu dee jigéen nañ ko tudde maam Seynabou Ndiaye sama ndey ju baax ni bu yowmal xiyaamee ma samp ko ci góor ñi muy def di dindi ba xam ko ci teg baat loolu sant ko kenn waaye dafa bëgg woon dooleem fu mu àgg ci yàlla rek loolu la wax ka mën a samp kooko yowmal xiyaam mooy ramb xam nga ne leen tëwu waaw sëñ Mor Mbaye Cissé nee na ma Cheikh Ibra mas naa wax ne xaj bu dugg sama kër gi man Cheikh Ibra Fall fóon fi yaxu yàpp bu sant taalibe seeñu ba sànni ko xaj boobu diir muy dund kër gu muy dund kër gu mu dugg te ku fa judd dem àjjana ku fa faatu dem àjjana waaw waaw Baye Mbaye Ndiaye waxaat na ma ne ma ànd nag sama am Cheikh Ibra moo tax jànkate alxuraan nañ def ndànk ne ànd nañu ak sama am Cheikh muy dox ba tolloog raay bi fii ci njaareem ne am ku ko galan ne ca mbedd ma di dox ku sell yor kaamiru alxuraan ne Cheikh Ibra Fall ne ko ay jaajëf doom mu taxaw di bëgg dem mu ne ko yow laay waxal jaajëf mu taxaw mu ne ko noo sant mu ne Cheikh Ibra Fall man Cheikh Ibra ne ko waaw mu ne ko Bousso laa sant Cheikh Ibra ne dënn ba mu yàgg mu xool ci kaw nii ne wax na dëgg kon nag Bousso dégg nga kon nag Bousso daan ne ko mën naa laa yónnee Baye Mbaye nee na ñu ngi taxaw ci ginnaawam ñoo ngi naan waa ji yàlla bu mu bañ mais muy xool Cheikh Ibra mu yàgg mu ne ko waaw man de mag bu ma yónnee ma dem Cheikh Ibra ne ko marché njënd jóob bi rek laa la yónnee dawal jëndal ma fa nangam te ñëw man ni ma téel la téere bi doom mu jox Cheikh Ibra Fall téere bi mu ne dukk dox tuuti rek Cheikh Ibra ne xeexee wax na dëgg
bi ma ne Bousso la sant ki jëkk sant Bousso ba ki mujjee nar a sant Bousso wër naa leen fii ma taxaw ci benn jotaay bi gisuma ko ci waaye léegi moo tax ma ne ko kon nag Bousso waaye bu mu doxee juróom-ñaari jéego te ma tax la ma sama borom ne dañoo jëndoon maamam santali ko Bousso daan ne waaye moom mii de war naa sant ndax juróom-ñaari jéego yii mu dox te ma tax jéggal nañ ci juróom-ñaari maamam ne gestu neen xanaa xamuloon ne ku dox juróom-ñaari jéego te ma tax ñu jéggal sa juróom-ñaari maam ñaata jéego ngeen dox te mu tax bi ngeen di ñëw fii ah nee na ku dox juróom-ñaari jéego te ma tax amin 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 Cheikh Ibrahima nee na ku dox juróom-ñaari jéego te ma tax ñu jéggal sa juróom-ñaari maam waaw amin góor gu ñuy wax sëñ Maxtaar Ñang dëkk bu ñuy wax ndëy dafa ñëw ci Cheikh Ibra ne ko dama bëgg nga sos ma at mu ne ma dala yóbbu àddiya Cheikh Ibra ne ko tee ngay def rek Maxtaar Ñang loo am andi mu ne ko déedéet góor dañ koy sas dañ koy tobbil sax Cheikh Ibra ne kon at mu ne del andi fukki dërëm àddiya sëñ Maxtaar Ñang dem jaay mbayam miraas boppam lépp mu def ko juróom-ñaari dërëm la am te waxtu wam waxoon Cheikh Ibra Fall jot na Baye Modou Gueye nee na ma mu dugg ci saxaar gi jëm si nag njaareem mais bu mu duggee ci saxaar gi ñëw bay jub njaareem di jub gaar bi di ralentir di wàcc ngir taxaw ci gaar bi am waa joo xam ne dafa am marchandise muñ daan tere mu dugal ko ci saxaar gi ba mu ko dugalee ci saxaar gi contrôleur bi dugg rek waa ji tëb daanu ca palanteer ba contrôleur bi ne xanaa kii moomam saako yi sëñ Maxtaar Ñang nag xam nga xelu murid day gaaw mu ne ko moomu ko maa ko moom mu ngi wut ñetti dërëm yu mu mottalee fukkam yi ndax boobu jaaxle na te saxaar gaa ngi ak ci njëriñ contrôleur bi ne ko xanaa yow wéruloo lii ñuy tere nga xam ne ñu ngi koy tere ay at boo wax ko ñëpp nga dugal ko ci ñuy wax nga mu ne ko nan dem ca kii ba waaye man de dama ko xamul woon nu wàcc ko fu mu yàgg ca gaar ba lool ba mu yàgg ñu bàyyi ko mu génn wanteer ko kam ko jëkk jaay dafa ne ñetti dërëm laa ci man mu mottali ko muy fukki dërëm timis la nuyu Cheikh Ibra jox ko Cheikh Ibra di nuyoog moom ana waa ndey ana waa barab sàngam ana waa barab sàngam ana diw ba nuyoo bi kii mu yëkkati fukki dërëm yi jox Cheikh Ibra Cheikh Ibra ne ko werar ci suuf daal di rocc ci bantu xat yi ne ci ginnaawam yor ci benn bant di falang ñetti dërëm yi ba mu nekk na le juróom-ñaar yi nekk ni moom nuñ koy gis nit ñaa ngi waxaaye moom déggatul wax ji ni Cheikh Ibra wax yëpp xamatu ci dara ba mu yàgg am ku ne kuy defal waaye yàlla ji di yalwaan Cheikh Ibra ne kooku lu mu wax ñu ne ko kuy defal waaye yàlla ji mu ne ah xanaa moo waaye yàlla waayewu ko la nag waxin la daal moom dafa mën jàngale daan ne teemoo ne njaay yàlla jaa ngi yalwaan rek ndax sëñ Bamba mi waaye yàlla de kenn na tablewul ne waaye yàlla daa mu ne teemoo ne njaay yàlla jaa ngi yalwaan rek daal di yëkkati ñetti dërëm yi sarax ko te ñetti dërëm yi booba daanaka moo fukki junne yam mu tàmbalee ñaan nag sëñ Maxtaar Ñang moom mu ngi sëgg fi mu sëgg naan Cheikh Ibra yàlla na nga doon mag mu amu ñam yàlla na nga gudd fan Cheikh Ibra ne ko man xaw ma yow yaa war a sant xaw ma borom ñetti dërëm ji tàbbi sama loxo te bugg ko woon moo war a sant ndax moom de ñetti dërëmam yi jëm suul woon ci man waaye tàbbi gi mu tàbbi sama loxo tax na mel na maamam mu ne àjjana amu ko woon te buddi naa gitt yëpp tey àjjana la ñuy fanaane sëñ Maxtaar Ñang daal di mbëkk perma moom daal di jàll dem waaw kon Cheikh Ibra xam naa ne bu fekkonte ne mbir mi dana gën a yaatu danañu mën a ndax liñ ci naaloon yëpp waxtaanoon ci dara waaye jëmm la joo xamante ne ji nan roy ni mu daan def ndax moo nuy may dara ci Sëriñ Tuuba sëñ Abdou Khadir Mbàkke kenn ci doomu sëriñ Soy bu Mbàkke yi sëñ Jili mais xam na ki may wax dem na ne ko dama lay laaj mbirum Cheikh Ibra Fall nee na dama ko laaj Cheikh Ibra Fall
ne ko sëñ Abdou Khadir yéen a fi nekkal Serigne Touba mbirum Cheikh Ibra Fall laay laaj ne mu ne ak am pastéef ne loolu la ma daal di wax ak am pastéef daan ne ko xam nga num ñu daan xàmmee ñun ñi ñuy tudd Serigne Touba di tudd ñun ñi ñuy tudd Serigne Touba ñu ñuy woowee doom xam nga num ñu daan xàmmee mu ne ko déet Mbàkke mu ne ko kuñ ko ne doomi Serigne bi la da lay yëkkati teg ci poojam ne waaw wax na dëgg diis na gann doomi Sëñ Bàmba la daal di koy ne diw ci suñ doom bàyyi yar gi ko sëriñ bi yar taxoon na mu defe ne sëñ bee bàyyam mu dem ci Cheikh Ibra Fall ne ko sëñ Tubaay sama waajur Cheikh Ibra ne ko ces sëñ bi nga jéggal ndax xam naa ne Cheikh Ibra géej la gu xóot goo xam ne gii neexu la xam waaye nag defe naa ne buñ fi jógee kenn ku nekk di nga am loo mën a jàpp jariñoo ko ci mbirum Cheikh Ibrahima Fall baabul muridiina lañ koy woowee te baabul muridiina jooju dafa aajo tuuti waxtaan ndax dafa am koo xam ne ci nekkuk Serigne Touba mbokkum Serigne bi la woon Serigne bi bëgg ko lool mayoon ko ci boppam nag muy defanteeg Serigne Touba falaa ko dagge woon wax nga dëgg de wax nga dëgg de waaw nee na ci sëñ Abdou Khadir Mbacke laa dagge woon waxtaan wax na dëgg waaw dama wax ne Cheikh Ibra Fall bi ko kooku laajee bi ñu laajee sëñ Abdou Khadir mbirum Cheikh Ibra daf ne ku am pastéef la xam ngeen num ñu daan xàmmee ñun ñi ñu tudd di tudd Serigne Touba naan ay doomam lañ ñu ne déedéet mu ne kuñ ne doomi Serigne bi la dale naan ces teg ci poojam ne wax na dëgg diis na gann doomi Sëñ Bamba la daal di wax ne diw ci suñ doom bàyyi yar gi ko Serigne bi yar dafa taxoon mu defe ne Serigne bee way juróom ñu ne ko Cheikh Ibra Fall ku fa dem ne ko doomi Serigne Touba la dalay jox li ci kër gi yëpp mu daal di fay dem ne ko doomi Serigne bi la Cheikh Ibra ne ko ces teg ko ci poojam sëñ Abdou Khadir nee na mu ne ko yow oyof nga taw yi di xanaa diwee sa bàyyi mu ne ko waawaaw Cheikh Ibra am na kilifa gu mag gu ne ci lislaam bii ci Sénégal keroog ba mu nelawee maa ngi waxtaan wu yaatu wu Cheikh Ibra waxtaan keroog ca Gébb Fall keroog la wax mission ak mission Serigne Touba lu leen tax a jóg boo demee ca waxtaan wa Cheikh Ibra ngi naan mag sëñ Bamba day génn si naafeq yi lislaam moo nu tax a jóg ndax Cheikh Ibra nee na naafeq dana julli te kenn du ko xam ci moom dëgg la wala du dëgg ma andi aaya bi suñ borom nee na naafeq yëpp daw nañ làq ci julli ne mën nañuy nax innal munafiqina yuxaadi'una allah wa huwa xaadi'uhum wa iza qaamu ila salaati qaamu kussale yuraa'una nas wala yaskuruna allaha ila qalilan muzabzabina bayna zalika la ila haulaai wala ila haulaai wa man yudillaha falan tajid lahu sabila sun borom nee na naafiq yaa ngi may war ci julli waaye sallallahu alayhi wa sallam nee leen maa leen njëkk a war yàlla rek du war waaye waxin la mooy war yi wëlbatiku na ci ñoom isa xaamoo ila salaate bu ñu taxawalee julli xaamoo kustalee ñu ngi taxaw jëmm yi sawar waaye kasalatul xal bi la alquran di wax ko waaye xol ya sawarul yuraa'una naas ñuy ngis tal maanaam gis leen ñu julli moo leen gënal sax julli ga alquran nee na seen mandarga wala yaskuruna allaha ila xalilan duñu xalaat yàlla lu dul lu néew ci biir julli ga muzabzabina bayna zalik ñu ne ci diggante àdduna commerce bi sëy yi waaye ñu ngi ko waaw kët bi di ñu alquran ne laa ilaa haulaai wala ilaa haulaai bokkuñu ci ñii bokkuñu ci ñee te ñu ngi defe ne ñu ngi ci lislaam moo tax Serigne Touba li mu liggéey ci alquran kenn mënu ko xam waxam boo gis alquran la moo tax ku la naan da leen jàng alquran bàyyi seen téere yu ndaw yooyu xamul li muy wax ndax xoolal isa xaamoo ila salaati xaamoo ku salee moom la Serigne Touba ñaan ci matlabul sifaay ne wahab lana xirsa ala taati wa kuffana kasala fi lawxaati
xam nga ku salee jooju lay wax waxam la naa nag ñu mel may xir sa topp ala taati xir sa xiir ala taati ci topp waaye ku fanaa nga fegal nu kasa la tayal si law xaati ci waxtu yi muy benn bayit di ñaari taxawaay Cheikh Ibra Fall jël xir sa ala taati jëndi ko kasa la si law xaati xaw ma ndax ndax dégg ngeen li ma wax Cheikh Ibra nee na naafiq mun na woor mën na dem màkk waaye Cheikh Ibra Fall nee na jébbulu luñ la digal nga def ko luñ la tere nga bàyyi ko Cheikh Ibra Fall nee na koo gis mu di ko def génn na ci naafiq ndax neen naafiq mënu ko nee nag maag sëñ Bamba dañ ñëw di génn si naafiq yi loolu andi turu Baabul Muridiina fekk fukkeelu aaya ak ñett ak fukkeelu aaya ak ñeent ci suratu Hadiid suñ borom waxoon na ko ndax ku nekk xam na ne alxuraan léeg-léeg parabole lay waxe misaal rek wala métaphore bo dafay misaal dara ba dem na ba suñ borom danaan laxat daraballahu linnaas wala mu naan daraballahu masalan dóor naa leen misaal sàngam alxuraan misaal na Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak murid yi ba tey ñu ñëpp dégg aaya bi suratu Hadiid dafa fekk ji waxi Cheikh Ibra jooju alxuraan dane yawma yaqulu munafiquuna wal munafiqaat lillazina amanu unzuruna naqtabis min nuurikum xiila arji'u waraa'ikum faltamisu nuuran fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi rahmatun wa zahiruhu min qibalihi azab foofu la Baabul Muridiina jóge xoolal bi misaal bu rafet ci taxawaayu Sëriñ Tuubaa ak taxawaayu Cheikh Ibra nee na bisa ngi ñëw nag alquran bu ne yow ma rek borom xam-xam yëpp daw ne yowmal xiyaam lay wax ku leen ko wax yàlla léeg-léeg mu ne la yow ma te fekk ne mi ngi koy def ci sa wet sun borom léeg-léeg mu ne la bis a ngi ñëw nga defee ne bis la bis pinc la fekk mi ngi koy def sa wet yow ma bis a ngi ñëw boo xam ne yaqulu munafiqin wal munafiqaat nafiq yu góor yi ak yu jigéen yi danañu wax lillazina amanu ñeen ñi gëm unzuruna naqtabis min nuurikum ay waay dimbali leen ñu xéewlu ci seen leer gi xii la ñu wax leen irji'u waraa'ikum dellu leen ginnaaw faltamisu nuuran ngeen sàkku ji leer biñ koy sàkku fu ngeen nekkoon loolu mën na am bis pinc sax waaye am na fii ci diggante yoonu murit ak ñiñ ci fekk bu njëkk luñ daan wax jur murit ak jur sër bi ak jur na ma dal ñoo yem tey ñu ne ñëpp a yem tey ji ku yedd sa waa kër da nga leen naan xool leen ci murit mel leen ni murit loolu mooy unzurna naqtabis min nuurikum waaye ñun lànk nañu irji'u waraa'ikum faltamisu nuuran nañ dell ginnaaw ba ñuy sàkku li ñuy sàkku ñu ngi fi woon di nu compte suñ borom ne fa duriba baynahum ma misaal nag seen diggante naafiq yu góor yi ak yu jigéen yi ak ñi gëm bi suurin suur yaa ngi ko mën a firee lu mel ni tata lahu baabun tata bi dañ ko naan bëcc ci diggu lislaam mu am bunt tata bi Cheikhul Khadim la bunt bi Cheikh Ibrahima Fall mu ne baabun baatinuhu fihi rahmatun bunt ba moom ku mu ubbil nga gis sama yërmande waaye wa zahiruhu min qibalihi azab bunt boobu ku mu tëju fala la safara di fekk yaay la Cheikh Ibrahima yor caabi yërmande caabi àjjana loolu laa leen bëgg a wax moom ci boppam moo ko waxtaane woon alquran tontu ko nii te Sëriñ Tuubaa nee na atanillaha baabahu yàlla jox na ma buntam ba mu doon wax ci xaddi Sëriñ Tuubaa du wax rek ci wax nii lu mu wax alquran la atanillaha baabahu ñu ne ban baabu mu ne baabun baatinuhu fihi rahmatun wa zahiruhu min qibalihi azabun buntu ba nga xam ne ku mu ubbil nga gis sama yërmande waaye ku mu seetaan safara yaay la boobu buntu yàlla jox na ma ko mu ne wala yamuru bil baab ila bi masiati buntu bi yàlla kenn mënu ko caa jaar te waxoog man Xaadimu Rasuul waaw kii ma lay wax nag da daan waxtaan ak sëriñ bi mbokkam la benn bés mu dégg ku ne Cheikh Ibra Fall mooy Baabul Muridiina mu weddi ko ci xolam ne kilifa yi ni ñu baree ci yoon wi nan la kenn di doone buntum ñëpp te ku ne bi ngay sàkku li ngay sàkku tàggu woo kenn wax ko ci xolam lii ma lay wax nii jarul wax ay tur mu agsi ci Serigne Touba agsi rek Serigne Touba ne Ibrahima de jàmbaar la lool Ibrahima de góor la lool moom mu daal di ne waaw waaw Mbàkke ndax da daan waxtaan ak Serigne bi ci alxuraan
mu ne waaw wattaxaza allahu ibrahima xalila waaw ndax yàlla de ku mu xool ba takk la xarit jàmbaar nga sëriñ bi ne teg ba mu yàgg mu ne ibrahima di jàmbaar la lool góor la lool mu daal di waxaat ne wattaxaza allahu ibrahima xalila sëriñ bi ne ko ibrahima di jàmbaar la lool mu ne waaw waaw Mbàkke ku yàlla takk xarit di jàmbaar nga sëriñ bi ne ko yaa ngi wax rek te xamoo ibrahima mi ma wax man sama Cheikh Ibra Fall mii laay wax moom de damaa yoroon samay yëf déglu leen bu baax defe ne kenn gisu ko ndeke gis na ko damaa yoroon samay yëf defe ne kenn gisu ko ndeke moom gis na ko ma defe ne ku ko gis doo xam nooy def ba mos ci la la cay may doo ko xam ndeke moom xam na la ko cay may dara ma defe ne ku ko mosit dana neex ci yow ba doo ko yéene keneen waaye moom de iñaan xam na ndekete gis na ko xam na la ko cay may dara mos na ci ba noppi reetat ma ba ñëpp dégg ma xanaa loolu mooy baabul muridina kooku daal di jóge ci jotaay boobu ne maa ngi dem ci kër Cheikh Ibra Fall tuubali ko lii ma weddi woon cër bi ko yàlla jox muy ñëw dajeeg Cheikh Ibra ci xur woowu ci njëriñ naka ko Cheikh Ibra seen ñu lem parasol bi mu àgg suuf mu dogale Cheikh Ibra ne ko déet jógal bul ma sukkal ndax li ma sëriñ bi wax léegi ci yow Cheikh Ibra ne ko waruma dañ ci wane naka la maa ne woon nii la ba ñëpp ni nii la xaj bu ci bokk sax bu ma ko gisee war naa wane naka la waaye diw mu ne Fall mu ne ko sëñ Bamba bu doon ab teen man Ibra Fall rek maa xam rabu teen bi nu mu tudd waaw sëñ Bamba bu doon ab teen man Ibra Fall rek maa xam nu rabu teen bi tudd loolu ay wax la maa xam nu rabu teen bi tudd moo tax ku mas a ñëw ci moom andi alxuraan wala nga andi addi Cheikh Ibra daf la koy jàngalaat li ñu ne naan jàngul woon xamul woon alxuraan ku mas a ñëw te dégg ci moom ci alxuraan keroog ngay mujj wax alxuraan ci kanamam waaw am na ku jarbaatam mas a topp Cheikh Ibra di ko tarbiya ndeyam di jooy suba ngoon jarbaat bi ne ko nijaay ji ne ndey ji bàyyil ma dem jëli sama jarbaat bu jëkk loolu moo daan xew nee na ba mu ñëwee njaareem laajte ko ñu boole ko Cheikh Ibra daf ne Cheikh Ibra diw fii la ne mu ne ko waaw waaw booba Cheikh Ibra ngi bëgg ancré njàngale mi muy jàngale ci moom ne ko am ñu ngi fi de ci doomu yàlla yi la bokk waaj daan ne ci xelam kii kay ab dof la yàlla fu mu amee doom kii ñuy topp kay ndekete moom nii la mel aha foofu nag tax loolu tax mu sàññeeku ne kon ki jaayil la naa profité li xale yi wax jaar ci kawam daan ne ko waaw moom ne ndeyam a ngi jooy suba ngoon ngir topp gim la topp te maa jàng ci addis Fall alquran ne ajjannatu taxta laxdaamil ummahaat ajjana mu ngi ci suufu ndëgguy ndey ku ndeyam di jooy suba ngoon topp gim la topp munu ci jële dara ndax li Cheikh Ibra ne mu ngi ci doomu yàlla yi te Cheikh Ibra kuy liggéeyal yàlla doomu yàlla loolu daan wooye waaye waxul doom comme niñ koy waxe ndax baxdal fanaa fii laay kun kayfa ma tasha fa xawlu ko la zanbul am na xeetu àgg ci yàlla yoo xam ne yàlla dootul vérifier waxu nit ki fa xawlu ko la zanbul am na ñoo xam ne seen wax lu ñu mën a wax doom bàkkaar waaye comme loolu moom martaba yooyu taxul nu kii waxtaan wi nan ko kii noonu rek jàll Cheikh Ibra ne ko ah doom damaa def noonu sa njàng bënn na waaye nekk sa njàng bënnul lan nga wax mu ne ko ajjannatu taxta laxdaamil ummahaat ajjana mu ngi suufu ndëgguy ndey Cheikh Ibra ne ko jan ndey la yonent bi wax ndey joo xam ne safara la jëm nu ajjana yi nekkee ci ndëggoom te am na ci ndey yi ñu jëm sawara mu ne ko waaw Fall mu ne ko tee ngeen di laaj doom soog a wax loolu ba ko yonent bi wax Cheikh mu rabbi la ci jublu ndey ju mel ni mag sëñ Bamba lay wax nga xam ne dañ lay fekk ngay dee te dund Cheikh Ibra nag waxam neexu la xam dee te dund mooy ñi alxuraan ne yàlla nañu dee xam nga yàlla am na ñu mu koy wax ci alxuraan da leen di jëpp ba ne malayka yi ñooñu yàlla nañu dee nga xam ne suñu borom dafa wut rido doxale ko diggam ak ñooñu duñ ko gis malayka yi duñ leen gis du leen gis moom yàlla am na ci jàmm Cheikh Ibra Fall nee na ñun ñooy fekk ku mel noonu mag sëñ Bamba ñu ëmb ko ci lislaam wasin ko ci lislaam nampal ko ci lislaam samp ko muy def di dindi te kenn mënu ci dara ndey jooju la ñuy wax ndey jooju ñi bañ dañu ñeer fee nu ma gaal gaa ngi ñëw leen ñaan fi paas ku yebal ko xam lii
li sëñ Seck wax te sëñ Mané Gueye mi doon ma ko wax léegi gis nga dañ ci agsi Cheikh Samba Diarra waxam yëpp prophétie la ndax waxewul woon ci xel ak xam-xam déedéet ci xaal la doon waxe digganteem ak Serigne Touba Cheikh Samba Diarra foofu la doon wax moo tax waxam nit mën na ci jàpp mu tarbiya la ba nga bokk ci ñi nit yàlla yi tarbiya te doo gis benn nit yàlla xam nga loolu ku ko wax waxuma ko de Serigne Mouhamadou Moustapha Fall tawu Cheikh Ibra Fall moo ko wax mu ne bari na ci sama tarbiya loo xam ne di ci waxi Cheikh Samba Diarra laa ko jël te ku ne xam na ne bu Cheikh Ibra Fall weesoo kenn ëpp ko ak taalibe ndax keroog ba sëñ Modou Moustapha Fall laxoo Serigne Falilou Mbacké dafa wax ne seede naa ne kii ay cëram mosu ñoom mooy yàlla te seede naa ne am na ngërëmal yàlla seede naa ne am na ngërëmal yonent bi seede naa ne am na ngërëmal Cheikh Ibra Fall seede naa ne am na ngërëmal Serigne Touba seede naa ne ñi mu àndaloon kenn jëppiwu ko ci loolu la Cheikh Ibra Fall loolu la sëñ Fall wax lii ma tiim nag lettre la boo xam ne ay woy la Serigne Mat Jaw Pax mi ngeen dégg ci yoonu murit moo ko bindoon Cheikh Ibra Fall ci bagage Cheikh Ibra lañ ko génne bind ko lettre di ko dénk boppam di ko woy wax na ci biir lettre bi ne ko Cheikh Ibra Fall bu nit ak jinne ak malayka dajaloo soxlaw ma lenn ci li ma jaamu woon yàlla li ma jot a def yëpp nañ ko teg fële na nga taxaw ci pénc mi ne Mat Jaw Pax sama xarita woon loolu rek doy na ma ci ma am li ma bëgg mu ngi nii woy waa ngi nii mi ngi ko tàmbalee fa ila abil muridina wa qaiduhum a cheikhu Ibrahima Fall muxjili sawi lakyaasi wallan Fall haadihi labyat fa innama laxmaalu bi niyaat nee na sama woy wi mu ngi jëm ci bàyyi murid qaiduhum ki leen di wommat Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo raw dégg raw xel daal di wax ne ilayka ayaaman law dara naasu xiilak la jaadika naa un wa subulu ila sabilak sëñ Mat Jaw Pax nee na Cheikh Ibra yow rek laa xool sa dund ba mu daj yàlla may na la dund goo xam ne law dara naasu xiilak ay bu nit ñi xamoon li nga leen bëgg a wax la jaadika naa un wa subulu ila sabilik kon avion bu naawati train bu dawati bato bu dawati fii la jëm si ngir topp lii nga leen wax jëmale ci Serigne Touba nee na bu nit ñi xamoon kenn dootul jëm fenn fu dul topp si la nga jox leen Serigne Touba ilayka ayaaman law dara naasu xiilaka la jaadi ka naa un fa subulu ila sabilika danañ jóge ba Indochine jóge ba Chine naa un la wax fu sori topp si la daan ne ko salaamun xakkat wu shams fii dawqihi ata salaamun kama sadda yashfi xalilak Cheikh Ibra maa ngi lay nuyu xam nga ne kii moo xam Cheikh Ibra maa ngi lay nuyu goo xam ne na mel ci yow nit ku boppam doon metti ay fan ñu jox ko garab gu ko seral noonu muy kontaane ak yéem garab gi nas yàlla na sama nuyu bi sedd noonu saxol maa ngi lay nuyu goo xam ne na mel ni ku wopp ba ñëpp naagu ci moom lu mu foogul faj ko na muy jaaxle ca loolu mbit mi muy àndal maa ngi lay nuyu bu mel noonu ayaa buuxu Ibrahima law laa xasadatan la rina la xaaloo akilina malilak mu ne ko yow buuxu ci arab mooy koo xam ne adduna bi dañu seet dara ba ne nekku fi ñëpp seet nañ ko nekku fi am ku ñëw ne man daay yéen xaw ma lu ngeen di xool mi ngi nii loolu la arab di wax buuxu mu mel ni da nga ne langa buri xale bu ko gis ñu nëbb ko fenn ñëpp seet ko gisuñu ko te ko gis mu ne ko liñ doon nëbb lépp yaa ko gis moo tax Cheikh Ousmane Mbacké nooree ni mës na ma wax ne ma sëñ Maxtaar xam nga lu tax Cheikh Ibra Fall daan wax naa maa xàmmee ker ci guddi ma ne ko déedéet mu ne ma Mamor Anta Sali ñi mu jur ñëpp ay leer yu tukkee seen borom lañu ñu nekk genn leer nag am geneen leer gu leen ëpp fuuf nekk seen biir leer xàmmee ko ci biir leer loolu lay wax naan maa xàmmee ker ci lëndëm da ko wëlbati maa xàmmee ker ci guddi moo tax mu ne ko ayaa buuxu Ibrahima yow Cheikh Ibra yow mi gis ñëpp doon wër law laa xasadatan bu dul woon ki ñaan la rinaa la xaalu ak lina mali la ko xéewal gu yàlla gu nit yor ci yoon wi
wala xéewal gu jullit yor war na balay def dara ne yëfi Seex Ibra Faal laa yor nee na ko lu waay yor na la ko sant ndax bu Sëriñ Tuubaa feeñul woon kenn doo fi gis ku yor dara ne ko laqad sayyara arrahmanu al ahraara ahbudan ladayka wa mal azanu tansa balilak mu ne ko yow de yaay fekk koo xam ne taxawaayu jaam la yor nga jox ko taxawaayu sang ba muy goreel yow de sa misaal ni ma ko mën a waxe déglu sëñ Mat Jaw Paxa neen ni mu mën a misaale Seex Ibra nee na ngelawul fajar la ne ngelawu fajar nag noddkat bu nodd dana lu ëpp waaye da ngay nodd sa nodd doo ko wax waaye dana neex ci yow nee na ko moo tax ñu bari xamuñu la dégg ngeen waxin woowu ngelawu fajar gis nga ni mu neexe nee na ko ku ne ashadu an laa ilaha illallah fajar dana lu ëpp waaye doone yee ngelaw lekka neex doo ko wax ci nodd bi waaye am na nee na ko nag noonu nga taxawee ci wamal azanu tan sa bali la noddkat de du fàtte sa neexaay yow Seex Ibra daan ne ko wan nil sax yaa xalilallahi ma la yanaaluhu siwaaka min alla cheikh kunna fadilaka wan nil sax am nga yaa xalilullahi yow xaritub yàlla bi maa loo xam ne laa yanaaluhu siwaaka min alla cheikh ku dul yow du ko am ci cheikh yi kon kunna nekk nañu fadilaka say objet yow say ngëneel lañu rek kenn doo fi moroomu kenn ku dul sëriñ bi doo moroomu nan nekk rek say yëf nga yor na daan ne ko wa fadluka laa yufkihi fadlun min nimri'in wa kullu kasirin laa yusaawi xalilak sa ngëneel kenn mënu koo tëkkalee ngëneelu kenn ndax sa yow lu néew lu ne mooy wecc lu bari ku ne wa min jullikal anaami yadurruuna mukraman li asyaahika fal kullu yudra sabilik yaa ko wane dégg nga sëñ Mat Jaw nee na gaa yi xam nañ la dañuy dof doflu rek ndax ku ci ne teraanga ja ko may la mu yor yow yaa ko wane waaye tey ñu ngi fi kenn ku ne di wax dina tegub dof waaye walakin yaa buuxu ma kuntu sarmadan isa mittu aw uhyitu ila xalil waaye man mi sëñ Mat Jaw li ma nar laa yor fekk maa ngi dund wala may dee na nga man nangul ne sama xarit nga bu bés péncee waxal ne sama xarit nga waxal waa àdduna ba sama xarit nga loolu rek doy na ma la zilta fi daari ni maxbutal kummali war bi ataalul umra fi dunia lii lakka boobu Seex Ibra ngi ci jamono mu ne ko la zilta dootoo dañ mukk fi daari ni ci ñaari kër yi maxbutal kummali yow ñi mag ñu mat ñu jaaxal nit ñi yaa leen jaaxal kon war bi ataalul umra fi dunia lii lakka yàlla na yàlla guddal sa fan ci àdduna yo ak sama bos boobu ñoom ñu ngi ci jamono sëñ Mat Jaw Paxa bi mu waxee loolu sëñ Mbàkke Buso wax Seex Ibra ne ko bi Seex Ibra ne la mu ne walal kiraamu wa walal xusnu ya asafa ala summiya bi xalilillahi man carufa sëñ Mat Jaw Paxa bi Seex Ibra làqoo daf ne walal kiraamu kéemaan mu ngi soog a génn àdduna wa walal xusnu njaqaree ngi soog a am nag ci àdduna yaa asafa woonaa sama métti ala summiya bi xalilillahi man tarufa ci kii nga xam ne mooy xaritu yàlla te yàlla teral ko daane akrim bihi min muridin xaasa martabata allah siyaaka barran sadduqan bil huda kalifa yow murid bi maa ngi lay digal yow jullit bi maa ngi lay digal foo dégg mbirum Seex Ibra Fall na nga ko teral ndax Seex Ibra Fall kat am mu doy maanaam lu doy waaw loo ci am mu doy dafa am rek sama wëlëre bu ma wax ne ma am na benn xisa bu mu bëgg ma nettali ko xam nga dama doon nettali dëgg la waaw doomi sëriñ bi ñi ñu tudd di tudd sëriñ bi kilifa googu demoon ci ñoom di leen laaj mbiru Seex Ibra kooku nee na ba mu jógee ci sëriñ Abdou Khadir ci sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke la dem te doomam la ki may waxal xam na ki may wax nee na ba ma laajee sëriñ Souhaïbou bu mbirum Seex Ibra Fall nee na mu ne ma weeru koor laa ko jëkk gis mu ñëw ci sëriñ bi ne ñu ngi firi parasol bu mag ñi ànd ak moom di sikkar bay boole ci sikkar sa faal ne ñu ngi wax la ilaha illallah di ko daanale ci faal mais bu ko sëriñ Souhaïbou bu nettalee ba toll foofu day ree
nee na Cheikh Ibra dugg ci biir gisee sëriñ bi weeru koor la sëriñ bi jàpp ci benn këll jox ko na ko bu jant bi sooyee nga naan sëriñ sooy bu nee na Cheikh Ibra Fall daal di jël këll bi ne sëñ yaaram téyel ma këll bi waaye jiitul ndax njàpp sëñ Bamba ku ko yor lu ma la yilif yilif yaay sama sëriñ doxal ci sama kanam ne ñuy dox ci kees yi sëñ yaaram yor këll bi ne Cheikh Ibra dox ba mu yàgg mu ne ko yaaram li wóorul lu toll ni njàppitum sëñ Bamba nga moom ko jox ko nit mu jiitu la bu dawee nag te kat ab taalibeem lay wax nanu tolloo ne ñu tolloo di dox ba mu yàgg mu ne ko yaaram lii sax du ful la am njàppitu sëñ Bamba jox ko nit mu di ko téye moo jukkul di ful la jox ma sama njàppit yor ko dox ba mu yàgg mu ne deegu gaaw gii may xaar jant bu so daal di àgg suuf naan ko ba mu àgg dëppoo këll waaw Cheikh Abdoul Ahad mus na am ku mu nettali ne ko kooku nga xam ne danaay faral di wax ne sëñ Abdoul Ahad nun génération bi waroon na ko yemale kenn ndax moo nu recentré li tubaab di wax recentré te sëñ Abdoul Ahad keroog bi mu ganee jamono sëriñ bi wax na wax joo xamante ni ji wax na ne ku ko gën fekk ku ko gën ci kaw suuf te ku ko gën dootul gane jamono loolu sëñ Tuubaa ko wax te fekkoon na alxuraan waajal ko moom sëñ Abdoul Ahad fekkoon na alxuraan waajal sëñ Abdoul Ahad alxuraan waxoon na fi sëñ Fallou di bàyyee ak fi sëñ Abdoul Ahad di tàmbalee ndax ñoom ñett sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacke Cheikh Mouhamadoul Fadal sëñ Abdoul Ahad dañu wax ne booy xam ne balaa ngay xam ne kenn ku ne fa sa mission bàyyee fala sa morom tàmbalee da ngay xool araf yi mujj seen tur kenn ku ne alaf yi mujj sa tur mooy tàmbali turu kii keneen xam nga boo nee Moustapha faa ngay mujj a wax booy wax sëñ Fallou doo wax faa laamu sëñ Abdoul Ahad googu al ahadu laama liif la commencé laam gu ànd ak liif mooy laamam googu mu tàmbalee moo tax kenn ku ci nekk bi nga ñëwee taxaw ci mission benn aaya alquran la sëñ Tuubaa booleel mooy sa mission sëñ Abdoul Ahad nag aaya bi alquran di wax ne man yartadit minkum an diinihi su ngeen demee ba seen diine yolam ngeen beew xam nga foofu la ñu sëñ Fallou bàyyee daf noo bàyyi xéwal yu bari ba ñu beew ñun ñëpp mu ne fa sawfa yaati llaahu bi xawmin yuhibbuhum wa yuhibbuunahu azillatin alal muminin aizatin alal kafirin yujahiduuna fi sabilillahi wala yaxaafuuna lawmata laa'imin zalika fadlullahi yuti man yasha sunu borom dan leen xéwal yu bari ba xàmmeetu leen li xew te sëñ Fallou daf noo dimbali woon ba kenn xàmmeetul dara ndax bari xéwal mu ne fa sawfa yaati llaahu bi xawmin yuhibbuhum dana am koo xam ne xam nga alxuraan neexu la xam xaw min la wax foofu waaye mbooloo sëñ Abdoul benn nit la ci jublu buy jubal aw nit moo tax baatu xaw mu moom rek ko fi mës a firee noo xam ne ñun ci moom lañ ko mës a dégg bi xaw min joojoo tax mu ne kooku da ngeen koy bëgg mu bëgg leen waaye nag ku oyof lay doon ci jullit àqan waaye ku diis gën lay doon ci ko weddi yàlla kuy jihaat ci yoonu yàlla la moom ñi nangoo ànd ak moom waaye def faalewul yeddu kii yedd bu ñëwee nag te yor jikko ji lu mu wex wex na ngeen xam ne zalika fadlullahi ngeen la lu leen yàlla jox jàpp leen loolu Cheikh Abdoul Ahad mus na wax ne kenn muy Serigne Cheikh Fall Khady Gueye yàlla na yàlla yokk leeram mus na ko ne Cheikh Fall Khady Gueye lii ma lay wax du waxtaanu mbooloo wala boo koy wax nga bañ a wax tur yi am na koo xam ne bi ko Serigne Touba bëggee dimbali te muy mbokk te dem ba nekk mag nanguwut a ñëw ci yoon wi Serigne bi dafa woo Cheikh Ibra ne ko Ibra Fall liggéeyalal yàlla ci diw moom de bu ma sañoon mu ñëw mu ne ko am naa ci ndigal mu ne ko waaw mu ne ko léegi mu bokk ci murid moo tax Cheikh Ibra daana wax naan ku am war nga maa gërëm waaye ku ñàkk war nga maa xarab ndax lépp mën a waaw muy xisa boo xam ne
ni ci gàttal rek Cheikh Ibra daal di dem dàkk buntu kërub kooku toog fa fanaan fa bu suba xam na ne sëriñ boobu day xëy njël di doxal Cheikh Ibra séen ko muy génn rek mu ne pëccët di daw romb ko sukk nuyu ko di bëgg a daw mu ne ko foo jëm ci suba teel bi te xanaa sa waa ji la yónneeti dana la dajji de yéen xamu leen waxtu xamu leen dara foo jëmati ñuy waxtu yi Cheikh Ibra ne ko daf ma yónni ci sëñ Maxtar Penda Dieng mu ne ko sëñ Maxtar Penda Dieng xanaa waxoo sëñ Maxtar Penda Dieng ma faatu woon ci at yële mu ne ko waaw mu ne ko ci la yónni mu ne ko ci armeel yee la ma yónni ci moom mu ne ko yéen de di ngeen dof loo waale ñëpp fa nga jëm nii mu ne ko wax mu ne ko aci jiitul yéen daal lu ne di ngeen ko wax aja jiitul mba xam boo demee bu la yónnee looy wax waaye yéen daal jaaxal ngeen ma rek Cheikh Ibra Fall àgg nuyoo ci buntu bàmmeel waa ko jub bàmmeel sëñ Maxtar Penda Dieng mu ni tëll toog sëñ Maxtar toog sëñ Maxtar Penda Dieng toog mu di ko gis ca na mu ko xàmmee woon ca nekkam Cheikh Ibra Fall di ko wax muy tontu mu koy wax yóbbante muy tontu mu di ko wax yóbbante muy tontu moom nag ñàkk gi mu ñàkk attan loolu tax na daanaka nekkatul nit ci bunt bi Cheikh Ibra jógee sëñ Maxtar dellu bàmmeel ba mel na mu meloon ba Cheikh Ibra jógee dafa ne maag yow sa tànk sama tànk ci sa waaja xaw ma woon ne man ngeen bi nag jërëjëf sëñ Seck yàlla na sëriñ bi yokk te yokk nu ñun ñëpp ndax jàngkati xasaayid yi ñu mat a fonk lañu ndax sëriñ Touba nee na ij al xasaayid yi ka asyaas rijaal xat haajaroo wa nasaroo yaasal jalaal dem na ba ne ij al kitaabati mistal asal yàlla def nga sama xasida yi ñu mel ni lem ni lem neexe lañ neexe nee na ñi yor xasida yi di ko jàng nee na ñu ngi mel ni ñu yor jaasi Seydina Omar ak Ababacar ak Aliou ak Ousmane moo tax fu ñu leen fekk rek dañuy bëgg lool ci ñuy yëkkati lii ñuy yëkkati ni nu bokk nag ñun ñëpp fàttalante li Cheikh Ibra daan dénk taalibe yi nu tëje ko ndax Cheikh Ibra danaa dénkaane danaan wax naan doom jàpp leen ci liggéeyu sëñ Bamba bi ku ci jàpp dana dox ku ci jàppul dana dox te ngeen cee jàpp muy dox mu mel ni yéen a koy doxal ngeen dese sag bi lu mat a xama ngoog dana doom jàpp leen ci liggéeyu sëñ Bamba bi ku ci jàpp dana dox ku ci jàppul dana dox te ngeen cee jàpp mu mel ni yéen a koy doxal ngeen dese sag bi lu mooy dëgg ndax li ma waxoon sànq rek xasaayid yi lu nekk ngi ci biir bu ko defee nag xeetu dénkaane yi ñu doon wax rek xam naa ne bari na bari waay goo xam ne xaju fi waaye ginnaaw dénk boobu Cheikh Ibra Fall daana wax naan dafa am ku ñëw ne ko man de Fall awma doole mënuma jaamu yàlla genn jaamu te bëgg naa la góor yàlla yi amoon ma dab leen Cheikh Ibra ne ko li nga bëgg yomb na de dab góor ña mu ne ko waaw mu ne aka yomb maasaleel suuf si mu maasale mu ne ko bindal dab mu bind deel ak baa mu ne ko bindal ndab mu bind deel ak baa mu ne ko mu ngoog dabee ndab waaw dabee ndab Cheikh Rafal neen ku bëgg a dab góor ña del jox jullit ñi ñuy lekk ba suur del joxe ñam nee na bunt boobu rek a fi def gis nga Touba moom ñoom ci la ñuy yéege ci yàlla ñoom ñu ngi nax nit ñi rek waa Touba ñoom ku ñëw ñu jox la nga lekk ba suur teral la te Cheikh Ibra Fall nee na dabee ndab waaw nit mas na ko laaj ne ko man de gis naa Fall kuy joxe ndogu te di woor te yow nga ne doo di joxe ndogu te doo woor te am na ñu koy joxe te duñu woor mu ne ko sama ndogu yi ndax bokk na ak seen ndogu yooyu ne ko weeru koor ñaata fan la mu ne ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent daal su amee ci la ñuy tàmbalee di xam ne jeex na mu ne ko bindal ndogu
mu bind deel bind keef bind alsaxeer mu ne ko deel ñaata la mu ne ko ñeent keef ñaata la mu ne ko ñaar fukk alsaxeer ñaata la mu ne ko juróom muy ñaar fukk ak juróom-ñeent Cheikh Ibra ne ko secret boobu la ma yàlla defal ci ndogu saa bu ma yenoo sama ndogu yi jëm ci Sëriñ Tuubaa bis boobu am naa ci weeru koor man ñaar fukki weeru koor ak juróom-ñeent laay am ngeen am benn di seet ndax nangu naa am bis waaw daa wax na ni tamit buñ demee ba mujjug jamono lu ne dana nuyu yoonu sëñ Bàmbay te bu boobaa mbat ma yeenu koy teg bu boobaa mbat ma yi noonu koy teg ñu ne Fall luy mbat ma mu ne doomi kilifa gu jàngul tarbiyewul bàyyam faatu mbooloo ma dagg topp du xam fu mu jëm bay xam fu mu jëmale kenn da ngay jàng wala nga tarbiya boo bëggee yóbbu nit ñi ci yàlla daal di wax ne buñ demee ba mujjug jamono lii may wax nag ay magam a ko wax moo ko wax buñ demee ba mujjug jamono jamono ji dana nëx lool doom sànqal si dana larax ndomb yu xuur bu boobaa ñooy liggéeyal yàlla daañu wéy jigéen ñeg gone yee fi des di xëccoo alal ji waaye bu boobaa da leen sax ci ndigal di bàyyi tere di jàng xasaay te toog seeni kër te fu doomu sëñ Bamba aw ngeen aw fa daa di wax ne doomu sëñ Bamba lu mu gàtt gàtt xam-xam buy gane jamono xam-xam ba mu yore jamono lay gane waale jamono